قال العبيد الكولخي محمد دليل عبد الله topp duutatina muy masalatoom fukk ak benn. Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu dafa wax ne salaatal faatixi duhut taaliful muallif, duhut lu kenn taalif, duhut waxi mbindéef, waaye wax la ju bàyyee koo ca yàlla comme ni alquran bàyyee koo ci yàlla wàcc ci sang bu tedd bu daan tuddee imaamu Bikriyu. yàlla dogal nag Cheikh na Tijaani bi mu amee ñeent fukki at ak juróom benn maamam feeñu ko jox ko ndigalal salaatal faatihi. Bikriyu mais mu wàccoon ci moom amoon na lim buñ ko ci limité woon xam mënu koo passé ñu tënk ko ca Cheikh nag mi nga xam ne mooy borom salaatal faatihi moom dañ ko ca tijj. lu taxoon ñu wàccee ko ci imaamul Bikriyu dafa tukki woon romb benn teen ay jigéen di ca root, bu ñu xëccee ñaari yoon rek ndox ma génn, mu yurndu teen ba ëpp na téeméeri meetar. mu ne teen bu gudd bii lan moo tax su ngeen xëccee ñaari yoon ndox mi fekk si ren? ñooñe ne ko dañuy xëcc julli ci yonantu bi, xëccaat julli ci yonantu bi, fu ndox ma man di nekk danañu fekk si ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ci la Bikri yu yégée ne ndeke kon mbir yëpp luy nit di wut ci teraangay àdduna di ko wut ci teraangay àllaaxira, ci looy xëcc ci yiw bëgg mu jege la wala ngay dàq aw xay bëgg mu sore lu ci gën a gaaw mu julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. moom nag ci la dem dugg xalwa gi ñu ne ñaar fukki at, ñenn ñi ne ñeent fukki at ci la dugg xalwa di ñaan di julli di woor, ne benn mbir dong la bëgg ku ko xamal mu bàyyee ko ci yàlla, mooy julli yi ñuy julli ci yonantu bi bëri na ëpp na million, ëpp na sax milliard, waaye mu bëgg a xam julli yooyu ñuy julli ci yonantu bi ëpp million ëpp milliard ban moo ci ëpp doole. foofa rek ba ñeent fukki at yi ba tee xalwa ja jeex, guddi ga mujj fanaan ci xalwa ja ci la këyit bàyyeekoo ci kaw yi bindee ko mbind mu bàyyeekoo ci xadara ba muy këyit ak leer ñu wàccee ko ci kanamam, mu gestu rek indi la gis ko. da ca gën a yéeme li lay xamal ne du mbindam mbindeef noo ko wëlbatee man koo jàng. soo wëlbatee nday yor jàng, wëlbati càmmooy jàng, juutal mën a jàng, dëpp ko mën koo jàng. loolu mbindam mbindeef mënu ko. bu doon mbindam mbindeef muy arab nday joor càmmooy, buy français ak anglais càmmooy nday joor. bu fekkee ne nag boo xasee juutal kenn bokkatut, boo dëppee kenn bokkatut, moom nag ñeent yëpp mën na ko. ñu ne ko li nga doon ñaan a ngi nii, julli yi ñu julli ci yonent bi bari na lool, waaye bi ci ëpp doole fa yàlla mooy salaatul faatihi. booba nag moom ci la sax di ko jàng, waaye nag amoon na ci lim boo xam ne mënu koo paase. tam demee ba yàlla xamal ko ci la wax ne ku jàng benn perab salaatul faatihi boo ëllëgee ñi nar laa dugal safara moom mën naa nekk avocat défendre sa digganteeg sa borom. mënu ko, waaye dafa bëgg a wane ne rek ku jàng benn perab salaatul faatihi sellal ko mënoo demati safara, mu wax loola. waaye moom daanaka wax jooju lañ toxaloo ci moom mu siiw ci téere yi, moo tax kon ngëneelal salaatul faatihi la ci ëpp dañ ko koo nëbbu. mu jigéen nag nit ñuy jàng salaatul faatihi waaye nag siiwee wutoon nii bañ de ba Cheikh na Tijaan dafa judd fekk fi salaatul faatihi, waaye nag ci barkeeb salaatul faatihi mi ngi tasaaroo ci Cheikh na Tijaan yi. tabaarakallaahu caf nga giñ ci mos gaa yi yàlla ya jiitu woon mos ko ca ba kuñ ca mosal nga mos ca caf nga googu ñu ngi ko amee ci dund barkeeb Cheikh na Tijaan yi Sharif radiyallaahu anhu. léegi nag lii de Ibnu Mayaaba ne lu wàccati bàyyee ko ci yàlla gannaaw alquran ca matal ga ci alyawma akmaltu lakum diinakum, kii kay boo xeboon ne yonent laa dafay watee wax yu lu bàyyee ko ci yàlla muy du taalifu mu allif, waaye wax la ju bàyyee ko ci yàlla wàcc ci moom. dëgg-dëgg kii daal xooti na ne wax yu am na, yàlla wax yu na ko te mooy dafay tekki ne kon moom ab yonentu la gannaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba tax muy woote ay xadmiya yooyu noonu la gëm. maam Khalifa nag radiyallahu anhu war koo tontu ci masalatu wàccak salaatul faatihi bàyyee ko ci xadratul xaybi. salaatul faatihi moomu nag danaa la ci jox ay ngëneel
yu am doole yoo xam ne bi ci ëpp boo demee ci jawahirul maani da nga ko ca fekk. salaatul fatiha mi yaa Abdul Aziz ku ko jàng wenn yoon xataxan da nga dee ci gëm yàlla wenn yoon rek gëm yàlla nag ku ci dee da nga dem aljana. ñaareel bi salaatul fatiha mi benn yoonam njot la ci safara sa yoon benn ba saa yoo ko jàngee rek jot ko sa bopp ci safara wenn yoon laa wax. kuñ ne la dafa génn àdduna tamit ñu tàgge la ko nga jàngal ko benn pérép salaatul fatiha yéene ko njot tamit mën na koo njot ci safara kon am na doole. bokk na ci ngëneelam yi boo ko jàngee nga noppi moom day continuer jàng boppam du noppi day continuer jàng boppam rek di dem ba yawmal qiyaam yool booba yëpp ñu jël ko jox la ko. bokk na ci ngëneelam la xarafam yi dañuy jur waaye xarafam yi nag ay malaaka la ñuy jur. boo jëlee xarafi salaatul fatiha téeméeri xaraf la ak juróom-ñett téeméeri xaraf ak juróom-ñettam yooyu xaraf wu nekk gannaaw bi nga jàngee salaatul fatiha wenn yoon xaraf wu nekk day jur benn malaaka mu muy jur nag mën naa xam lu ëpp junneey làmmeñ ñoom ñëpp ñuy jàng salaatul fatiha yool booba yëpp ñu jox la ko yow mi nga xam ne yaa jàng salaatul fatiha. dégg nga de te am na ci malaaka yi loo xam ne am na junneey làmmeñ am na ci am yëpp am ñu millions yi làmmeñ am na ci am juróom-ñaar fukki junneey làmmeñ lu ci mun di am daal keroog ba nga jàngee salaatul fatiha benn yoonam ba rek téeméeri xarafam yi ak juróom-ñett muy 108 xaraf wu nekk jur na malaaka ma nag mën naa am téeméeri làmmeñ mën naa am junne mën naa am million mën naa am juróom-ñaar fukki junne mën naa am fukki junne ñoom ñëpp ñuy jàng salaatul fatiha muy continuer yool ba yow ñu ko jàng nga moom ko ba yawmal qiyaam. yoo maanaam ful ga tamit ful ak salaatul fatihi moom kenn boo ko jàngee benn yoon day taxawaay juróom benn junne kaamil waaye loolu duñ koy wax nag mooy yoon bu njëkk wa mooy boo ko jàngee benn yoon bu njëkk ba mooy nag maanaam juróom benn junne kaamil dégg nga juróom benn junne kaamil gi ful lañ ci nam waaye dafa nekk juróom benn junne ful bépp yiw buñ ko fulee maanaam tey malaaka yeeg jinne yeeg doomu aadama yeeg seen jaamu yàlla yañ def te duhut salaatul fatihi buñ ko fulee ba mat juróom benn junne yoon yow kenn bi nga jàngee salaatul fatiha am nga yool bu toll noonu yëpp ñoom xam nga loolu kon kenn xamul ni mu toll. moom tamit loolu bañ koy wax juróom benn junne boobu juróom benn téeméeri junne bi dégg nga loola mooy ba nga ko jàngee benn yoon waaye ba nga ko jàngaatee ñaari yoon bu ñaareel bi day ful bu njëkk ba mu nekk ñaari juróom benn téeméeri junne nga jàngal ko bu ñetteel bi ñëwaat fulwaat ca même lim booba bu ñeenteel bi noonu kon yow booy def junne fukki junne par bis kenn du xam li ngay am ci yoolab sa salaatul fatiha. moo tax lii ma wax la jawaahirul maani la ne waaye mooy jawaahirul maani ba tey mu ne yàlla bind na suuf bu ñu tuddee ardu shamsa matin suuf sa la loo xam ne dañ faa bind ay rooxu yu amee melaw doomu aadama ñi feesal ko tepp ñoom ñoo ne tarfata aynin lu toll ñu xëfa xëppi ñoom duñ bàyyi dañuy sax di jàng salaatul fatiha loolu lañ ne def moo tax nag taj da nga suuf soosa boo doon jël suñu àdduna bi aalam bi ñuy dund muy mulku nga sànni ko ca booba day mel ni benn jaaro boo sànni ci àllab maanaam àllab kerte nag wala àllab kaañ bi dégg nga de su ko defee nag yow boo jàngi salaatul fatiha rek ñoom dafay nekk lu sax ci ca su soosa ñoom guddeeg bëccëg la ñuy jàng salaatul fatiha dégg nga duñ ko bàyyi mukk léegi nag suuf soosa jàng gi ñu jàng salaatul fatiha mooy saxal mbindeef yooyu foofa yow boo jàng salaatul fatiha rek yaa ngee saxal ay mbindeef ay ci yoo amee melo doomu aadama ci suuf soosa kon ku la gën a bëri salaatul fatiha moo la fa gën a bëri ay doom nekk yaa ngi jur ay doom yoo xam ne bokku na sa doom yi te yëgoo ko doom yooyu salaatul fatiha moo la ko may su ko defee nag doom yooya ñoom ñëpp keroog bañ juddoo rek dañu continuer jàng salaatul fatiha ba bay àdduna bi tukki lépp yow kenn yaa moom yool ba yow mi ko jàng Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax dégg nga de mi ngi wax ne maanaam xuliqa fiha arwaaxun wa hum ala surati adama wa hum yadkuruna salaatal fatihi laa yatrakunaha dégg nga de fi kulli tarfatin aynin hadihi al arwaax tanbutu min tilka al ardi ila abadil abad mu ngoog
kon nag képp koo xam ne sa gémmañ gi sax na ci salaatul fatiha rek yaa ngi saxal foofa ay mbindeef ñu koy jàng. jëga suuf soosa bi ko yàlla bindee ak léegi moo jiitu ba muy bind aadama ñeent fukki junne xat suuf soosa moo mag aadama ñeent fukki junne xat te nag xat yi suñu xat yi de ca xati àlla xiraaya wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna dégg nga dégg nga yow nag boo jàngee benn saat fatiha ba tey ci ngëneel la dana am ci rooxu yooyu yoo xam ne dafa am melaw picc day naaw li ko doree ca gudduwaayu suusa ak yaatuwaay ba mu dajeeg maanaam yow boo jàng saat fatiha Cheikh dafay wax ne dafay am picc muy génn ci sa gémmañ gi dem ba ca suuf soosa mu jël mu naaw yaatuwaay ba ak gudduñaay ba ndam toll dégg ko de mu dajeeg arwaaxu yooya ca njëlbéen ak feneen yàlla bindee suuf soosa nga xam ne moom ak aadama ñeent fukki junne at bu ko defee ñu dajale seen salawaat yooya yëpp ak lañ def yëpp ci yoon yow nga xam lu toll noona ci payoor salaatu fatiha nga xam lu toll noona ci ful ak juróom benn téeméer yoon mooy ba nga ko jàng benn yoon laa wax de bu ñaaree mu ko ful ga yokkuwaat mu ñett mu yokkuwaat mu ñeent mu yokkuwaat kenn loolu lam donoon dégg nga moo tax salaatul fatihi séexandooru ismullaahil azam la séexandooru ismullaahil azam la moo tax boo jàng salaatul fatihi yaa ngi jàngale ismullaahil azam moo tax tamit salaatul fatihi lii ñu wax ci ak lañ ca waxu te mu ëpp ko foofu te xamuñu ko mooy martabatu zahir bi mais martabatu baatin bi moom seex na ne xalaa xiraa lañ koy xamee wax te fii moom nuñ ko fee xam seex ko wax mu joor maa ni salaatul fatiha nag nga ne lu rëy loolu wàcc ci imaamul bikri yu Cheikh na Tidiane ne yonentu bee ko jox ko ci ndigal xamal ko ca ngëneel ya ba tax mu wax ñu ci lii ibnu Maya ba ne moom kay boo xeboo ne yonentu la rek ndax dafa bëgg a woote wax yu ndax lu wàccate gannaaw yonentu ba woote wax yu la moom lay maam xalifa di jàngal nii mu ne nag moom dafa ñaan waaye bu waroon a contre bikri yu la waroon a contre moom mi ne moom ci moom lañ wàcce salaatul fatiha te di ko fi jiitu ñëpp di ay borom yi xam-xam fekk nañ loola bikri yu wax ko waaye xamul kenn ku ko attaqué ibnul Qayyim la xam-xam bay bëri taxul mu attaqué ko ibnu Taymiya la xam-xam bay bëri taxul mu attaqué ko ñeneen ñi fi jaaraat ñëpp jaaraat nañ fi taxul ñu attaqué ko moom mu ñëw yàlla rof ak texeet yi muy dal di attaqué Cheikh na Tidiane yi te waroon na dal ci kaw bikri te comme ci dal ci ñoom ñaar dal nañ ca moromam ma yàqule na moom lay wax si ni moo tax mu ne su maftara topp duutati na aydan ba tey kaza naka noonu wasa war a nar na wa ankara weddina alxaqa dëgg bi maa qad ankara bu bokk ca dëgg yam doon weddi lu mu weddi ana salaata fatihi naka salaatul fatihi qad warada rodda min xadratil xayb bàyyi ko ca xadratul xayb bi ca péyeb yàlla bu fardu ba li man ñeel koo xam ne ba dat feeñ na la woon ñeel ko te kooku ma doon bikri yu ci moom la feeñ fekk ko fa waxoon na la xisa ba wa annaha naka moom salaatul fatihi min indi xaaliqil bashari mi ngi bàyyi ko ci ki bind mindeef yi di yàlla waaye duxul waxi mindeef ibnu Maya ba yuuxu ne waqaala bu ne kayfal wax yu kaawteef naka wax yu baax da man xabara gannaaw ñoo passé woon ca yonantu ya lu wax yu mën a amee maam xalifa ne fa ba wa kullu ma lépp loo xam ne ankaroo waroon na koo weddi lil bikri ñel imam bikri yu mi salaatul fatiha wàcc ci moom xablu ci njëkk mu baax ko fa wa xassa mu jagleel cheikhana suñu sëriñ bi nukkuri ci weddi fa baana bir na ne am na nukkura woon na ko weddeem nga nukkuru xasadin weddik añaan la laa mat daadu caake na nga xam ne xooti na ko fi nukkuru ci weddi ne àndoon na comme xasada jublu na ko dégg nga de liñ doon wax ne dama caa jublu feeñal dëgg moo ma tax di weddi te gis naa ni ñii liñ nekk du dëgg maam xalifa ne du dëgg lam doon la mu fi mu signalé dafa signalé droite te tourné gauche loolu rek laa ko mën déggee moo tax yaa ngi xool ci sarxa bi moo tax ma ne daal xellante woon na maam xalifa téere yim taalif yëpp mu saraaxal ko boppam ndax daal bu fekkoon ne moo saraaxal boppam kibritul ahmar saraaxal boppam xoqoodul jawhar saraaxal boppam yeneen téere ya nga xam ne boo ko doon lim ëpp na ñeent fukki téere comme nim saraaxee jiwoos bi kon da nga gis xam-xam bu xéemee sarxa bi mu ngi wax ne wa ama alladi sanaa wa basaa wa hazaa fihi tawilan wa tashabaa min anna salata fatihi lima ughliqa nazalat min alghaybi fi ruqatin min nuurin wa dhalika al amru sahibuhu albikriyu qabla cheikh radiallahu anhu wa salatu alfatihi awalu man nazalat alayhi mooy imaamu bikriyu wa qala innaha nazalat alayhi
fi ruqaatin min nuurin min alxaybi yooyu yëpp mu bàyyi ko fa ayu hada yunkiru wa ayu nafsin min alkitaabi wa sunnati aw aqaawilu salafi yamnau hada siwa taxsinatin ganniyatin iqtaraaha huwa min nafsihi la tanhadu lahu xujjatun wala tuudaxu lahu maxjatun li anna ijmaa al awliyaa qad mada muttafaqun ala hada wa amsaalihi min al minahi al ilahiyati wa tuxafi rabbaniyati est-ce que imam Khalifa ci rafet xaliba ga moom fa mel ni nasru la gën a mën maanaam ci nafmu ci wax ji rek mu ne ñaawal na bonal na yëjji na lu yàgg di regg lu ci lum reggut di wane ne salaatul fatiha mi wàcc ci xadratul xaybi bàyyi ko ci ak këyit muy ruqaa goo xam ne leer la te loolu muy mbir mu leer te ku ko mu mën di bikiriyu te loolu ba muy xew njëkk Cheikh da Tijaani la mu waroon a dal ci kaw bikiriyu te bu ko dawam ci moom tamit doo xam dëgg ndax la bikiriyu wax mooy dëgg ja moom mu ñëw dal ci kaw Cheikh di ko weddi te loolu muy weddi sunna dàqut ko kitaab di alquran dàqut ko waxi borom xam-xam yi jiitu yëpp tamit amul kenn ko ki dàq la ko waroon mooy rafet njortu rek waaye moom njort lu ñaaw dal ci kawam mu song loo xam ne mënu ca andi wenn lay te mënut koo leeral ci wenn yoon jàpp ne dëppoog waliyu yàlla yi nga xam ne lu mu dëppoo dëgg la moom mu jàppee loola muy ay caaxaan dégg nga de wal awliyaa waliyu ya min salafin li ko dore ki nga jiitu woon li xalafi jëm ba ca ña leen huutu tawaata oo dëppoo nañ ñoom ñëpp maanaam ca jawaab jaa ngi ñëw ca kanam wax jaa ngi ñëw ca kanam dëppoo nañ ala diaay rutbatil kalaam yi moo doon wax ja moo ne kama ata mu def ñu mutul intiraat kama ata comme naka la dikkee fi suufi ci téere yi ñu ne waliyu yëpp salaf ak xalaf dëppoo nañ ala diaay rutbatil kalaam yi ci xoote martabay kalaam min rabbinaa gu bàyyi ko suñ borom rutbatil ilhaam bi ak martabaay ilhaam mooy yankiwal waaye nag waxata bàyyi na fasantikoo na maanaam maqaamul nisbatayni maqaamaam ñaari askan yi ndaw fa ñoom waaye wasaxataa wér nañ ala yaqini ci lu wóor mu ne waliyu yi ka salaf li ko dalee ca salaf ya jiitu woon ña ak ña leen xuutu ba ci ña leen xuutu dëppoon nañ comme na ñëwee ca téere ya ci ne rutubatul kalaam ak rutubatul ilham ñaar lañ ñoom ñaar ñëpp ci yàlla lañ bàyyee ko waaye xuutee nañ nag ñaari maqaama wi rutubatul kalaam ab yonantu moo koy xam rutubatul ilham ab waliyu ñoo koy xam ñaari maqaama yi dañoo xuute dana la wax xuutee ga su ko defee nag loolu moom la lay wax si ne waaye ñoom ñaar ñëpp wér nañ moo tax mu ne ko naa la andil rutubatul ilham mooy wa ay na ma xaataba ana la nga xam ne waxee na ko rabbana suñ borom ali bu kawe bi bii ci moom imaamu ilimaan ji ahmadu ibnu hanbal ana la yàlla wax ak moom te mu nekk lu wér téere yëpp bind ko ne is ngir saxa wér na ne ana ahmad naka ahmad ibnu hanbal xat saalawoo laaj na yàlla an xayri ma ci gën ci loo xam ne bii nekk ñi tawassulu ak jottali ko bii ca moom wa sabata sax jawaabu tontu bil kalaam yi ci wax woo moom kalaamu rabbina waxi suñ borom la allaami kay xamaa kon ahmad ibnu hanbal nee na gént naa di wax ak sama borom may dégg kàddu ga ma laaj ko ne ko ana lan moo gën ci lu ñuy jottali ko jëm ci yow pour jaamu la mu ne ma kitaab yi sama téere bi di alquran ma ne ko bi fahmin aw bi xayri fahmin ci boo koy jàng dégg ko boo ko déggut yëpp yàlla ne ma bi fahmin aw bi xayri fahmin mooy boo koy jàng nga dégg ko ñàkk ko dégg yëpp ñoo ci xam ndax alquran moom kenn mënu ko dégg da cay dégg rek waaye boo ko déggee te lay alquran digle yaa ngi koy def la muy tere yaa ngi koy bàyyi la muy xuppe yaa ngi cay tiit demeet ba juróom-ñetti melokaan ya jeex jàng alquran na gën ci yow lépp lu ñu jotli ko soo ko déggut te jëlee melokaan wa ci borom xam-xam bu diglee nga def bu teree nga bàyyi bu xuppee nga tiit bu béglee nga bég bu waaraatee nga waaru bu xisaa nga yéemu ba tey lu gën ci lu ñuy jotli ko jëm ci yàlla ci jaamu alquran la lii de borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne imaam ahmad ibnu hanbal wax na kook yàlla ndax loolu tax na benn ku bon ne dafa woote wax yu déedéet dégg nga de te lii lu siiw a siiw la dégg nga de beneen bi tamit xadir mi du yonantu wax jooju moo gën a siiw ndax dañ ko laajee cheikh ne ko ndax xadir yonantu la mu ne bu fekkoon ne yonantu la Muusaa mi bokk ak moom jamono dana ko xam waaye ca Muusaa xamu ko ba yàlla ne ko da nga fekk sama jaam ci sama jaam yi kooka boo demee li ngay wax ne yaa fi ëpp xam-xam dana la jàngal fekk Muusaa fa mos a toog ba noo Israël wër ko ñu laaj ko ne ko
ku fi ëpp xam-xam ci jamono mu ne man te yàlla bëggut ku fëgg dënnam anaa ni yàlla gën a bañ boo ko wanee rek mu wan la boppam su ko defee nag yàlla wan ko ne ko am na ci sama jaam boo xam ne boo dajee ak moom da nga xam ne ëppoo fi xam-xam de lu may def ba xam ko yàlla wan ko mandarga ma da ngay jël jën boo demee ba ci place nga fàtte fa sa jën woo boo toppaatee di seeti jën wa da nga gis kooka noona ci la ànd ak taalibeem ba moom ak jën wa ba mu jot maanaam mu ne ko andil ñu suñu añ bi ñun kat dayee nañ ci suñ tukki mi ab coono léegi mu ne ko fàtte naa laa fàttali ne dama koo fàtte fañ toogoon ci tefes ga mu ne ko loolu lañ doon sàkku bañ demee foofu la fekk Xadir dañu ne ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushdan d'accord waaye suñu xam-xam bi laaj lay bañ bu ma laaj dara de ñu toog tuuti benn picc ñëw dugal gémmañam ba ci géej gannaaw dem mu ne ko ndax xam nga li picc mi wax la ko Xadir wax mu ne ko déedéet mu ne ko xam-xam bii nga bëgg ma toppee pour ma xamal la ko maa ngi la ci xëppalee ni géej gi xëppalee liy tooy ci gémmañu picc ma xam-xam bu dul moom nag yaa ngi ma ci xëppalee lu toll li des ci géej gi ca lay tooy ca picc ma mu topp na ko nag mu ne ko bul ma laaj dem nañ dugg ci gaal ga dem ba ci kanam Xadir jël sémmañ commencé gor gaal ga moom tamit mënu koo mu laaj ko ci sariya ne ko axarataha di tuxriqa ahlaha ndax da ngay xar gaal gi ngir bëgg a labal ñooñ ñi te ñun dañuy yóbbaale sax amuñ paas mu ne ko waxoon naa la bu ma laaj mu ne ko jéggal ma dama juum ñaareel ba ñuy wàcc ci tefes ga mu gis ay xale yuy foo mu ray ca kenn Moussa nag yuuxu ne ko aqatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafsin yow criminel nga nag ngay reyee bakkan boo xam ne reyu dara seen la amagul bàkkaar sax nga di ko rey mu ne ko waxoon naa la bu ma laaj dara mu ne ko nag jéggal ma damaa juum ba tey su ma la laajatee rek sañ nga maa xewi moo tax boo àndee ni nag dëgg-dëgg bu juumee bu njëkk jéggal ko bu juumaatee jéggal ko waaye ñettee di njuumte nag maa tay lay niru te tooñi maa tay neexut a jéggale ñu dem ba ci kanam ci lay jubbanti miir boobu ma waxoon la démb seetlu nga ko ci li ñu passé foofa nag la ne ko nag comme dëkk bi antaak yéen naan ñan leen añ ñi bañ ñu siis lañ dañoo bëggoon daal wax dëgg daal nga dimbale ñu laaj payoor ndax ñu mën cee jënd añ léegi nag mu ne ko tay ma teqalikoog yow hada firaqu bayni wa baynika waaye nag sa unabbiuka bi taawili ma lam tastati alayhi sabra tay ma teqalikoog yow de waaye bala maa dem danaa la firi li passé gaal gee ma doon yàq ay jiri ma ko moom te ñu ko moom dañoo néew doole seen dund yëpp ñu ngi ko def ca gaal ga fukki ko moom te kenn ku nekk jàngoro ji dal ak ji dal sa morom du benn kii dafa pat kii dafa gumba kii dafa tëx kii dafa paralysé ki nangam ak nangam ba jàngoro ya jeex te nag lu gaal gi liggéey ci la ñu dépensé wu te dafa am benn buur bu bon bu nekk ca kanam gaal ga ca tefes ga bépp gaal gu ñëw amul benn ayib rek mu nangu ko dégg nga de su ma ko yàqee nag nii dana ñaaw te du teree gaal gi dafay nekk ñaaw ngem bu rafet bëri mu mën leen koo bàyyi ndax ñu mën caa bëri di am dépense xam nga loolu am njëriñ la wa kaana waraahu malikun yaxudu kulla safinatin xasban maanaam dañuy jàpp bépp gaal goo xam ne gu rafet la rek goo xam ne amul benn ayib moo tax ma mu ne ko xay lii kay ndekee fu naa ñàkk a def loolu lii kay ndekee am na njëriñ mu ne ko tamit boo gisee xale bi ma ray ko bàyyi mag yaayam dañ ko bëgg ay jullit lañ te moom bu màggee xéeféer lay doon kenn mënu ci doon dara ñu ngi ko tàmpee nañ ci jëmam bi te boobaa du ca xem ca xéeféeram gi waaye dana xéeféerloo yaayam ak bàyyam sax ñoom ñëpp ñu dee dem safara tey nag moom mesure agut su ma ko rayee mu dem aljana yaayam ak bàyyam dinañ xam yeneen doom yu ko gën yaayam ak bàyyam kuut nañ ci seen jullit ga yàlla remplacé lañ yeneen doom yu gën kii bu ko liggéey ñoom ñëpp ñu bokk dem aljana mu ne ko lii ëppoon naa yéex a def di da nga war na ray ñu wax xéeféer yi wala kii yëpp mu wax ko nag waxoon naa la miir ba nag mu ne ko kooku seen baay baax waa boobuma saalixun léegi nag moo tax ma liggéeyal leen te seen njëriñ yëpp ci la nekk moo tax ñaqal nitu yàlla deretu nitu yàlla lu ko ëpp garante amut kon Xadir mooma gis nga loola lépp yàlla xamal ko te duhut ab yonantu ndax da ngaa wax dafa woote wax yu la waaye wax yu ilham la yàlla ko koy yeeg ci wàll bokkut ak maanaam rutubatul kalaam kii rutubatul ilham lay doxee dégg nga de demeet te loolu maanaam yàlla defal na ko gis nga ko tamit bokk na ci solo yi wa kama mara min ixbaari rajuli alladi qaala lil Xadir alayhi salaam hunaka man yasmau min abdil gafur wa huna man yasmau an abdil gafur
loolu ku ko wax mu ne ko benn waaye dafa buñ la solo woon waxoon naa ko jiitu woon na dafa toog ne dafa waxoon Xadir ne ko fii de xam na fële koo xam ne dafay déggee jëlee ci Abdul Gafoor waaye tamit xam na ñoo xam ne dañuy jëlee ci Abdul Gafoor xam na ñoo xam ne tamit dañuy jox Abdul Gafoor lañ fay jëlee lañ koy jox yëpp ilham la hada kathirun fi l awliyaai radiallahu anhu wa kada qaala cheikhu Mouhamad Maasum ahadu mashaayixi tariqi naqshabandiya lama faragtu min tawaafi ziyarati jaani malakun bi kitaabi qabulil hajji min rabbil alamin benn sëriñ bu baax bu ñu tuddee Mouhamad Maasum kenn la ci sëriñi tariqa naqshabandiya yi mu ne bi ma wëree Kaaba gi dox Safa ak Marwa dem Minan bàyyi ko fa dem Arafa ñëw Musdalifa ñëw def nag tawaaful ifaada bàyyi ko def ba tawaaful widaa am na génn këyit gu bàyyi ko ci kaw wàcc ci man ñi wan ma ne ma sa liggéey bi nga doon liggéey ci haj yàlla nangu na ko loolu tax nañu la dafa woote wax ni te këyit la gu bàyyi ko ci kaw këyit gu bàyyi ko ci kaw wàcc ci jaamab yàlla bu yàlla nangul te maanaam gannaaw yonantu bi loolu bëri na di kon loolu lépp lu tubatul kalaam la yu yàlla di jagleel ay gaayam ilham nag moom moo gën a bëri yax yi ca ñëw kenn mënu koo nattale loolu ku ne da koy xam léeg-léeg nga toog sax yow da nga koy xam ku sa jaamu yàlla teel da nga koy yàgg rek sa xol am lu ca rot man ngaa yow tey mënoo ñàkk dem seen dëkk de tey yaakaar naa ne doo ñàkk dégg xibaar bu bàyyi ko seen dëkk ku la ko wax loolu lépp yàlla la ko ilham nga toog tamit ne man de bëgg naa def nangam jékki-jékki rek dem defi ko moo tax gis nga boo bañ a yàqule sa xaatir buy weranteeg moom boo nekkee jullit bu sellal lu la sa xaatir jox rek demal nga def la waaye boo wutee sa xaatir rek am problème nga dégg tamit nga dégg ñu ne xoo nañ ma ci nangam sama siru xoo na ma wala solo nañ ma nangam taw yàgg nga ne nuudiitu fii sirri wa uxbirtu nangam dafay bëri dégg nga de benn sëriñ bu mag bu ñu tuddee dégg nga Sahruur Ridiyu moom nee na annahu kaana fi yawmi arafata wa ra'a annaasa taqtadi bi afaalihi fi manasikiha fa qaala fi nafsihi ya tara hal ana indala bi hadihi almasaba fa nuudiya fi sirrihi laka albisharatu faqla ma alayka faqat zukirta thumma ala ma fiika min xiwaji lii dañ ko wax fa doon aji rek sëriñ bu mag la gis rek nit ñëpp di roy jëfam ja ca aj ga mu xéemu nag waaye moom lii lan la waay moom xéemu na di ndax lii danaa ci am yool lii lan la waay ba taxawaay moo waral lii nit ñi bind ko lii mu wàcc gis lii ñu ne ko bégal te nga summee ko te xam ne yow tudd lañ la na nga xam ne yow dara néewut amatoo benn jeng-jeng ko jub nga yàlla nangu na sax njaam bokk na ci loolu tamit li nga xam ne dañ koy nettali wa min dalika maa yuxka an baadihim annahu madda rijlahu yawman fa nuudiya fi sirrihi ahakaza tujaalisul muluka waaye nag fa maa madda baada dalika rijlahu wa hada kathirun benn waaye la rek mu toog nitu yàlla la mu tàllal tànkam bi rek jubale ko xibla rek am lu ko xoo mu dégg kàddu ga ne ko waaw yow nii ngay toogeeg buur yi mu leen tànk ba ni mu génn àdduna dund na ba génn àdduna nag mu tàllal tànkam ba kon ndeke tàllal say tànk bokkul ci teggiin loonte luñ miin la rawatina nga tàllal ko mu jublu xibla ba wax nañ ne wala maaw yi dañuy wax ne wali yu bu mën a doon buy xam fatwu du ko fekk mu tàllal tànk yi mu jublu xibla fekk yaa ngi tàllal tànk mu jublu xibla fatwu du la fa fekk man na nag boo ko defee gannaaw si ka banque ko fatwu door a ñëw boo ko dappetoo kat lay fatwu ñëw moo tax bu ne imaam Ahmad ibnu Hanbal wax naa la ko laaj na gént na di wax ak yàlla ci rutubatul kalaam mu ne ko ndax lu gën ci lu ñu jot li ko jëm ci yow mu ne ko sama téere bi di alquran buñ ko déggee wala buñ ko déggul mu ne ko yëpp a ci xam taxul kenn wax ne imaam Ahmad xoote na wax yu moo tax mu ne ko hal jaa ndax dikk naa ne ana Ahmad naka Ahmad xadi daa dafa woote wax yan wax yu biddaa ci lii aw ibtadaa wala ndax dafa njëkkee mooy dafa biddaaxal aw kaan wala ndax dafa nekk ibtadaa di créé mooy biddaaxal mi nu ci am ndax daf ko njëkkee wut ko fi am na ñu ko jiitu woon ñu xamoon loola moo tax moom loolu mooy kon nekku ci mubtadi dégg nga laakin li fi nekk jëhil te réere nga min kalaamil ulama ci waxi borom xam-xam yi
maa la nga xam ne yaxtari dana gindeekoo bii ci moom wa asarta nga ëffal mooy nga tànn alama ak gumba da nga réeri waxi borom xam-xam yi rek te tamit li nga waroon a gindeekoo far nga tànn ca yow tànn ak njub mooy fa nga waroon a def ca njub ga fa nga far def sa réer ga na yàlla na musal ñu laaw yàlla min xirmaandi ci xeñ min hadi yi ca gindeem ga mooy jubalam ga wa mujibil xislaani ak luy waral gecca mooy ku yàlla seetaan bërgël la maam xalifa ngi wax ci sara bi ne halla qaala hada al munkir ala cheikhina radiallahu anhu annahu iddaa al waxya an ahmad ibn hanbal iddaahu kon moom walam yaddaci al mukaalama wa ahmad iddaaha falam yabqa illa an naqula hada al munkir zayyana lahu qarinahu ifraad alcheikh bi nukrihi fi mujibi shaqawatin azaliyatin qaddaraha allahu taala alayhi aw naqul innahu jahila hada kullah wa tasadda ila al inkar bila ilmin li hubbi riyasati wa shuhrati wa kila al amrayni huwa bihi jadirun. est-ce que maam Khalifa ci rafet xalim ba dégg nga de maam Khalifa ne aji weddi ji daal di weddi Cheikh na Tijaani naan dafa woote waxyu te Ahmad ibnu Hanbal woote woon bu yàgg ne moom dégg na wax yàlla muy wax ak moom ndax te taxut moom mu attaqué Ahmad ibnu Hanbal ñi ko jiitu woon ñëpp seen xel ya leer kenn attaqué wut ko ci man daal dama jàpp ni weddikat bii di ibnu Mayaaba daal bakkanamam rafetalal na ko mu wéetal Cheikh na Tijaani moom kenn kese ci weddi ko ngir texee di goo xam ne yàlla daf ko nattale woon ci moom ci asal moo tax daal ku nama texee di foo jaar mu jëf-jëfi texee di dégg nga de waaye wala moom dafa réeree loola Ahmad ibnu Hanbal waxoon mu ñëw gaarlu di weddi Cheikh na Tijaani te bu ko réeree ak eggagut ci martabaay war a weddi wala man daal ci lu duhut xam daal dafa bëgg ak càng ak ak siiw ku mu ci ñaar ñii nag moom xeeyoon na ko te ñaar ñii bu la ci dal sa yoonu safara taxaw na. fukkeel baak ñaar ca tontu ya ak ca weddi ya dafa weddi li Cheikh na Tijaani ne woon sama taalibe bi ñetti taalibe laa am. taalibe boo xam ne dafa jàpp tariqa bi bees amagul fatxu mooy nen bu ko jàpp yàgg ca di ko sellal ba am fatxu mooy cuuc ku ca yàgg nag bay joxe fatxu muy séq goo xam ne mooy ànd ak ganaar gu jigéen nen soqee ko ca cuuc soqee ko sax séq gu mag googa nag mooy ponkal yu mel ni Seydil Haliyu Harasib ñooñu mel ni Muhammadul Ghali ñooñu mel ni Muhammadul Hafiz ñooñu mel ni Muhammad al Wahid al Banani ñooñu mel ni Cheikh Omarul Fuutiyu ñooñu mel ni Mouhamadul Mishri ñooñu mel ni maam Alhaji Abdoulaye Niass ñooñu mel ni Seydil Hadji Malick ponkal yu mel noona ñooy séq Cheikh nag nee na séq ga waxuma ko cuuj ba tamit duma ko xayma nen ba rek laay wax képp koo xam ne sama tariqa bi nga jàpp dekk ci maqaamaam nen di wër doo amagoo fatu ndax nen dañ koo bóof tëjagut mu ne su boobaa yaa ëpp doole junney xutbu baydatun minna bi alfin wal farxu laa yuqawam mu ne hee àdduna bi ñëwati leen wallu ma ci Cheikh na Tijaani ak waxam ji moom mii kat dafa jël taalibeem yi ne ñoo gën saxaabaay yonantu bi wax na ne moom tamit moo gën a foor yonantu bi ndax bam ne xaddamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin dugal na bépp julli rek te yonantu bi mooy njiita julli ñëpp kon wane na ne tànkam yi teg na ko ci jogare yonantu yëpp ñëwati leen maam Khalifa ne wa ankara weddina alxabi yu aji dox ji maa la nga xam ne xat axbara solo na ko imaamu naa suñu ilimaan ji an jaddihi jëlee ko ca maamam man xayril wara mooy gën ji mindee fi min annoo ki naka moom taifatun kuréel min sax bi ci sahabaat ya te fooq dana kawe aqtaaba xutbu ya te loolu mi nga xam ne bi fadli rabbi ci gën a lal borom te loolu tamit wa zaaka loolu amrun mbir la maa nafaahu dàqut ko maa ne woon aji tere wa fadlu rabbina nga ne leen suñu borom karim bu tedd bi waasi'u aji yaatu la wa qad asaahu askane na wax ja tamit nabi ci yonente mu saraxan mbir mu ñu luñ leeral min kaswi ca huñeekum ga aw daxagu gën a leer min samsi duhaa ki jattoon yor ñetti tontu da ko tontu li mu weddi ne taalibe mi mën nañoo kawe junne xutbu yi mindeef yi loolu sariya dàqut ko kenn nit ku peese ay bit sariya dàqut ko da koo saxal Ibrahima a ngi nii kenn rek la yàlla tudde ko inna Ibrahima kaana umma dégg nga de
ñaareel bi tamit boo ko jëlee ci comparé ko ngëneelal yàlla mën naa jël kenn mu gën ñu bëree bëri ndax daal alxuraan ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi li ñu ko may mooy sayyiduna Muhammad kon foofu kenn ñun ñii li ñuy ñàkk daraja ñoo gën fuuf xeet ya jiitu woon xeetu yonent bi ca xeetu yonent yàlla Ibrahima ak Moussa ak Isa li ñu ko may darajaay sayyiduna Muhammad yàlla moomu tamit man na ci biir xeetu yonent boobu di xayri umma mu tànn ci biir umma boobu ñeneen ñoo xam ne ñooy gën ci biir la ca def kon loola tamit kon sharia dàqut ko kon ba mu ko dàqut dañoo dégg ne da koo saxal te déggee nañ ko ci aaya jooja man wax waaye gi ci ma foofu ma dégg nañ ko ca beneen bi tamit weddi xamul ca yoon yonentoo taxaw carrément ne ko sa benn taalibe bi gën a ëpp tuuti daraja di nan ëpp na junney xutbu yu dul sa taalibe du wuñu ay tijaan moo leen ëpp doole cuuj ba moom duma ko mën a xayma xalaa xiraat lañ koy xam waxuma la ganaar ga muy seq ga moo tax mu ne kon wa hada aydan la madxala fihi lil inkaar li annahu xabarun min waliyin te xabaru wali waxoon naa la ko rajaayi la bi fadlillahi taala su ko defee kon looloo tax kenn waru koo weddi su ko defee kon Ibnu Ayaaba daal bon rek ak maanaam xañaana tax mu koy wax li ma ci gën a xañaan la ci gën a doy waar mu ne nag li anna lafzat al aqtaabi istilaaxun min asufiyati waqaa baada al quruni thalathati al maqtuuci bi tafdiliha jumlatan la tafdilan ala ma baadaha dégg nga de mu ne bam ne baat sama taalibi bi gën a suufi daraja mu ëpp doole bi nuy xutbu mu ne xay kon dugalaal na ci saxaaba yi te xamu ne baatab xutbu ci jamonooy saa yonent bi daanuñ ko wax jamonooy saxaaba yi duñ ko wax jamonooy taabiin yi duñ ko wax jamonooy taabiin yi baatab xutbu xewtoon gannaaw loola ci la baatab xutbu feeñ mu nekk ci istilaahu ahlu suufiya ñu koy wax koo xam ne benn mën naa nekk xutbu zaman xilif jamono ji lépp am na mën naa nekk xutbul balad di waliyu bu xilif dëkk bi wala mu nekk xutbul qatar muy waliyu bu xilif gox bi waaye buy xutbu zaman bi kenn rek lay doon te ba mu koy wax tamit ñetti seekal yooyu bokkut ca ndax moo tax baat bi sax ba muy feeñ gannaaw ñetti seekal yi la ndax ñooña ñetti seekal yi moom yax dafa root wane na ñoo gën ñu dul ñoom li yonent bi nee na afdalul quruni qarni summa alladina yallunahum summa alladina yallunahum loola moom kenn mënu ko dàqati dafa leer yow nag boo ko ca bëggee dugal yaa bon waaye cheikh dugal ko ci dégg nga de ñaareel bi tamit wa rubbama qaalat amaat na bu waxee akaabiru rijaali way màggi góor ñi fii saxbiya seen saxaba ya musaddiqan bi muy aji dëggal li daa maqaala ñeel ji la wax kama haka comme naka la ko nettalee aljiliyu an atbaayi bu ne kama hukkee kon comme naka la nettaleef ko jiliyu an atbaayi ca taalibeem yi mën na tamit kama haka yi mën na tamit kama haka aljiliyu an atbaayi ca taalibeem ñoo ñu ko topp bi bay ditiyaa ca demee bi alfi ki junne littisaa ngir ak yaatu ngëneel ak yàlla waqaala wax na lay sa farqunaa de ci cuuj bi yu xaw ma di xaymaaf ko mu waxaati walam yàkkun nekkun fii xaw ma ca nitam ña maa yun xamu koo xam ne def na mbugal ko maa bi maanaam man ku ñuy mbugal ci xeetam wa xamut ñëpp xal jaan lañ jëm mu ne tamit lii Seexu Tijaan njëkkut ko fee wax waliyu yu bëri wax nañ lu mel nii ci seen taalibe ya leen yàlla may ñaandoon ak ñoom Abdul Qaadir Jaylaani ak boppam wax na ne sama taalibe yi nen ba rek moo ëpp doole junne xutbu cuuj ba tamit kenn du ko xayma comme ni ko Cheikh na Tijaani waxee moo tax maam Xalifa ne ko wa haadihi aadatul awliyaai ridwanullahi alayhim fa innahum yataxaddasuuna bima an'ama allahu taala alayhim bihi lakin ma lam yablugu bihi ila xaddi hajrin fii shaariu dégg nga fa daaka maaniun minhu wala yunkiruhu illa ahlul xasadi lil awliyaai naudu billahi taala min dalika dégg nga de mu ne lii aada la bu sax dàkk ci waliyu yàlla yi di waxtaani xéewal gu réy gi leen yàlla defal waaye ànd ak loola lépp ba ñuy wax naan sama benn nen bi junne xutbu boole wuñ ca woon afdalul quruni qarni su ma la si ne yàlla mu la si yàlla mu wér ba yooyu benn bokkut ci waaye nag moom ndeysaanam nag daal ku settantal xam ne kii dafa péncu di weddi loo xam ne nii dafa nekk lu dëppoo ci lenn ci mbir yi te masalatu ixtilaaf yi kenn du ci weddi ñaare ba tamit kalaamul awliyaa yi isharatun wal inkaaru alayhim masalatu qadamin
wa luxumuhum masmumatun mu ne ko waxi waliyu yàlla yi ay junji la weddi leen tarxiis ak ndëggu la te ñoom seen yàppoo yàllaa ko tooke ku leen laal al ko kon nag defal nànk dégg nga néew na ku weddi nitu yàlla texe man noonu néew na ku leen weddi rek xal ko ndax su boobaa saytaane moo lay xiirtal la téyel drapeau ngay wax lu bon rek ca ñoom sa jëf ju baax ji rek gën di lakk su ko defee bu jëf ca demee ba lakk safara ba ko lakk topp sa yaram wi lakk ko nga dem safara dégg nga mu ne ko tamit tën bii da cee def maam xale benn tën bii i'lam anna al qawla fi masalati al inkari ala al awliya wa ma yatasadda lahum min ulamai zahir maqsurun ala al ahyaai minhum mathalan lakin yaljimuhum bi lijaami shariati an mithli dhalik amma man tuufiya min al qawmi fala qaa'ila bil kalaami lahu min baabi ahra sabbahu wa shatamahu li anna al illata allati shara'a laha al munaqada zalat bi mawtihi fa in kaana dégg nga xalafun man yata madhabu bi madhabihi fal xukmu maqsurun ala al ahyaai minhum wal xitaabu muwajjahun ilayhim duna gayrihim wa qaala cheikh Abdul Qadir Jaylaani fi ashaabihi misla ma qaala cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu li annahu qaala al baydatu minna bil alfi wal farqu laa yuqawam wa ma ankara alayhi hada ahad li annahu amrun la madxala lil munkirina fihi ngoo ko kon loolu lu leer la du luy kenn di weddee kenn ndax sariya dàqut ko te nag boo waroon a weddi ngaa war a weddi Abdul Qaadir Jilaani ba pare te tamit borom xam-xam yi dañuy wax nit ki bu xasee génn àdduna waratoo koo xasati booy wax ak ngay wax da ngaa war a weddi koo xam ne ma ngay dund booy wax ci moom ñaaw nga wax ko ba mu dégg ko bañ koo jëf kadalika naka noonu xawluhu waxam ja moom Cheikh mu ngi koy weddi ne bi ànd xaddama yi naka ñaari ndëggoom ya fawqa riqaabi awliya nekk na ci kaw joggare yi waliyu ya loolu tamit sabaqa jiitu woon na fii ca moom min qabli ci njëkkam ji lii Abdul Qaadir Jilaani laakin li ki nekk afrada dafa mufrataloon dafa wéetal xaddama woon ndëggoom la mooy benn ba rek la waxoon wa zalika loolu war a daroon na anu tukkee ko ca moom fa layta Cheikh li xellante woon na sama xam hal li jëxlin ngir ak réer xas sa moo tax mu jagleel bi nukkuri ci weddi sayxanaa suñ sëriñ wa ma tarabbasa ak maanaam li nga xam ne mu ñën ko mooy fuglu na ko bi nukkuri ci weddi am xasadun wala xañaan waaye daal wa kullu zeyni ku mu ci ñaar yi mujibun day waral yaqoodoo moo koy xamal la radial jëm ko ci alkade dégg nga de wa sabab ak sabab ba dégg nga wa sab ak ŋàññi nga kama daxa comme naka la xoote min jëxali ci réer nga mu rakke bi guñ toggale ne ànd na umma naka mata léegi saamilun dafa dajal kulla nabi bépp yonantu bam ne ala qaddami kulli waliyin rek mu ne waliyu ba am la dafa dajal mbooleem yonantu yo kon war a ne ndëggul la sax tegaal na ko ca kaw joggare waliyu ya maam xalifa ne ko loolu jarul weddi lii mu ne sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ki joggare bépp waliyu sariya dàqut ko beneen bi ci tegu tamit Abdul Qaadir Jilaani waxoon na ko waaye mu benn tànk bala waxoon lu tax weddi woo ko te moo jiitu Cheikh lam wax nga naa nga koo gisut boo ko gisut tax moo xam-xam boo ko gisee waroo weddi soo ko gisee weddi Cheikh da ngaa ñaan ba ca tegu tamit mooy ne Abdul Qaadir Jilaani ba mu ne sama ndëggu lii teg naa ko ci joggare bépp waliyu taalibe Cheikh na Tijaani juddu wax ko màgg yàlla may ko mu yëg lam yëg wax wa Muhammadul Xaali ne ko da ngaa mandim da mandiwuloo mu ne ko mandiwuma maa ngi ànd ak sama sago mu ne kon mën naa wax ak yow mu ne ko Abdul Qaadir Jilaani li nga waxoon na ko te yéen ñaar ñëpp mu leen a bokk wax dëgg mu ne ko kay ñun ñaar ñëpp wax na dëgg Abdul Qaadir Jilaani waxoon na dëgg waaye benn tànkam ba la wax te mi ngi ko tënk ci jamonoom ngir ñett moo ci ëpp xam-xam moo ci gën a rafet askan moo ci ëpp wilaaya man nag sama ñaari ndëggu yi laa wax te ba bay ca Adama la wax ba bay ma ñu walee bufta ba min la dun Adama la nafka fi suur Muhammadul Xaali ne ko duma la baax ndax yàlla dafa lott ci bind ba neen waliyu bu la gën a foor jox ko lu gën a foor lim la jox ba koo ko wax lu gën a rëy li nga wax mu ne kay kartan la mën na ko waaye coobar yéen namut ko waxoon naa la ko kenn du Seexu Tijaan ci mën a tontu dégg nga de moo tax mu ne ko mu andeeti tamit ne baatab waliyu bi xam nga dafa bëri ay tontin yi tontul naa la lim ne xoon sama taalibe yi ñu ëpp doole junne xutbu nan ba mu ne ko njëkkut ko fee wax ñaareel ba kenn nit kuy peese junney nit sariya dàqut ko kon saxal na ko ba ñu yàlla may ñi gën yeneen xeet yi yonentu bi xeetam bi gën xeetam woo mën na cee seet tamit ñi gën ci biir xeet bi muy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas
mën naa tànn ci biir ñooña gën tamit ñeneen ñu leen gënaat ci seen i biir mën nañoo gënati ci seen i biir dégg nga de beneen bi tamit mu ne ko weddi xamul ci yoon maa ma ko wax mu ne ko waaw tànkam bi wax na teg na ko ci wetu jogga rek mu ne ko yonantu ya bokkuñ ca wala yu maanaam tamit ñaari tànkam yi la waaye yonantu ya bokkuñ ca saxaaba Seydina Muhammad ya bokkuñ ca mu ne ko waaye baatab wala yu boo ko waxee dugal nga ndax baat bi xaam la mu ne ko dafay bëri ci arab baat bu nekkee xaam mën nañ koo tax siisal te ñaareel ba tamit baat bi ci boppam ci istilaahu suufiye yi ni nga ko fi nga ko yóbbu xeggut fa ñaareel bi tamit ñetteel bi Cheikh na Tidiane génneloon na ko boppam ba mu koy wax dafa nam ma ci yonantu yi xamoon na ne saay-saay bu na yow da nga génn waxoon nañ ci nam ma ci saxaabaay Seydina Muhammad yi moom da koo génneloon boppam sax doonte waxinu arab génnee na ko ba pare waaye terewul Cheikh génnee na ko te ñaareel bi mooy tey sëñ Abdou Aziz boo fi paree woon ne man de demoon naa ci benn waliyu yàlla dafa sàkku ñaan amul benn borom xam-xam buy xelam di daj ab yonantu amul benn borom xam-xam buy xelam di daj ab saxaaba ndax kenn ku ne fa xam nuñ la tuddee boo bëggee wax yonantu kay ngay wax ne da ngay naag benn yonantu ñaanal na am na biyu ngay indi wala nga indi rasul boo ne tamit da ngaa bëgg wax ne ab saxaaba mën ngaa wax ne saxaabi yu wala ngay saxaabiyatu ci jigéen nga waaye nga ne jël baatam wali yu rek istilaahan xel yëpp la muy daj du duut ab yonantu du duut ab saxaaba kon nag istilaahu waxinu arab rek génnee na ko ca génnee na ca ñooña nga bëgg caa dugal waaye njëkk loolu tamit Cheikhu Tijaan da ko caa génneel boppam kon yow li ngay bëgg a dugal dugut moo tax mu ne ko it ngir ibnu ma yaa bay wax di xat taxaw mu dana daj ak lafatul wilaaya baata wilaaya jamiaawu mboolem yonantu yaag saxaba ya maam xalifa ne non wa axtaa juum na wa axtaa mooy na alhidaayata njub ga juum na du loola ñu ne ko lu tax mu ne li annama urfu lisaanil arab yi naka baaxab langue nu arab aaday langue baatu arab yu xassisu day tax siisal mooy génnee umuma duñ matale turan mboole seen yaaka bi yow dox bi arab dañuy def taxsiis léegi-léegi ñu ne ñëpp fekk ñenn lañ ca nam xool ko mu ne alam tajidhum xanaa feppaloo leen xalifaa ngi indi usul xatafoo ñi xataf jin sa xeet alaa jin sin ci xeet yu gaayiru di huuteeg la si la nga xam ne talaa topp na la ko ñeel ko buñ newoon wenn xeet duñ cay xatafante mu indi ko lañ nga xam mu indi ko wax ja li mu wax ni lay indi misaal ma allah isa xat saa ndax siiwut bi kutubil ulama ci téere yi borom xam-xam yi nekk kal anbiya nekk yonantu wal awliya buñ newoon benn kon duñ ci indi awliya du ko ca xataf da ngay dégg al anbiya wal awliya lu tax doy loowuñ baatab anbiya bu mën a dugal wàllu wi fa caa mënta dem lu tax bañ waxee alu awliya doy loowuñ ko mu mën a dugal yonantu ya wala mu mën a dugal saxaaba ya waaye da ngay dégg al anbiya wal asxaabu wal awliya yaa zalama yow borom ak kile gumba da nga yaa réer duñ benn istilaahu arabiya moo ko ca génnee nanguwut ko dégg nga de wa tasmulu dana làmboo mu ne tamit dana daj al wilaayatu baatu wilaaya saxaaba ya mu ne ko naam wax nga dëgg waaye nag wala urfu aada xassahum génne leen lañ ca wala garaba di ta tumuraay cay xalifa yàlla nañu yàlla fayal maam xalifa ñas mu ne ko fa sahara feeñ na anna alladi qasadahu laysa bi wajhi laahi dégg nga li anna daawata in kaana li diini llahi taala laa takunu daawatu naqdi dégg nga de fa baraka min maxaayiri kalaamihi barqul xasadi li hada alcheikh alladi jacala saaliha camalihi sabbuhu wa ixraajuhu min bayni al awliyaai wa ifraaduhu bil inkaari wa tashniici li amrin wa in kaana fihim man yaqulu bi qawlihi alladi ankara fallahu xasbuna wa nicma alwakil wa lisaanu lxaal yansudu li xaasidi cheikhi ma ngi koy wax ne ko waxsudhu fa huwa ala awlaahu shahidun inna alkirama madanatun lil xusadi ibnu baaba ko wax kon daaliyaa ko wax borom daaliya mu ne waaye sama sëriñ bi waxoon naa la mayam ya mooy diw mooy borom xam-xam ba mooy borom askan wa mooy borom maqaama kutbaaniya ba mooy borom téere yu bëri ya mooy borom taalibe yu defaru ya mooy borom sawaaya yu tasaaroo ya ñëpp di defaru waaye xañaane ko nag waaye kii li ko yàlla may foog mu xañaane ko mu ne mu ngoog nag loolu laa bëggoon xañaane ko ba mu ne waaw mu ne xañaane googa dafay tegtale kawam nga xañaan dafay tegtale kawe ni ku xañaane ku kawe ku lay xañaane dof yi ci àll bi ku leen xañaane ku amul benn may xamoo benn cër kenn du la xañaane moo tax koo gis ñu xañaane ko rek boo boo topp ci gannaawam xam nit ku baax la
mu ngoog yonentu waxoon na ko dégg nga de mu ngoog kon nag moom daal dëgg-dëgg li mu bëgg a dugal dugut li mu bëgg a dugal dugut taxsiis mënoon na ko caa génnee ndax léeg-léeg arab na ñëpp na mu ci ñan waaye tamit bii aada mën na ko caa génnee ci aaday waxinu arab ci seen xorufu bi moo nanguwut loola liñ ko nanguwut tax gane anbiyaaw ne al awliyaaw lu tax bu ñëwoon benn doy loo benn ba kon nag loola génnee na ko ci ñaareel ba tamit arab day wax lépp na mu lenn moom lay wax si nii mu ne ko li annama urufa lisaanil arabi yu xassisu day jagleel mooy day génneel umuma luñ matale turan mboole seen yaakab yi yooyu waxoon naa la ko dégg nga de loolu nag la ko ci indil misaal waaye beneen bi tam bi gën a dëgërëb ci ñeenti tontu yi mooy wan nassa yaxal na cheikhna suñ sëriñ ala taxsiisi jamiihim ci génnee leen ñoom ñëpp bi la fay ca baata ba man soosu buñ yaxal ba cheikh ba mu waxee ne xaddamaa yaxaataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur mu ne si wal anbiyaa yi wal mursalina wal ashaabi waaw moo mën a wa ashaabi sayidina radiyallahu anhu wa ashaabi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ko caa génnee même bu ko ca génneewutoon taxsiis ci langue ci xam-xamu usul mën na ko caa génn ndax léeg-léeg arab na ñëpp namu ñenn waaye bu ko même bu ko ca génneewutoon istilaax bi génnee na ko ca bu ko ca génneewutoon urfu ci langue nu arab urfu ya bi maanaam génnee na ko ca waaye ba ca tegu tamit wakkamu umumin bari nag matale wa uri dana meef na bii ca moom xusoosu ak jagleel léeg-léeg arab na lépp fekk ñenn la nam xat jaa dikk na bii ca loolu xusoosu yax yi andi la dafa bëri de mu ne ko maa ngi la ci indil yax yu bëri ci alquran min daalika tukkee koo na ci tadmiru alak fii xisati aadin ci xisaaba aad ba kulliyati aad léppi aad lañ namm ñëppi aad bihaa ca moom hum ñoom muraadu mooy lu ñomm la te duhut ñëpp bam ne ngelaw la mu ne tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha kon moom kulla shay'in bi sax dugg maanaam dugg seen yonantu ba dugg na ca di Huud mooy seen yonantu ba ña ko gëmoon duggaale nañ ca di mala yaag bàyyi ma yaag ñeneen yaag nangam ak nangam garab yaag nangam dugg nañ ca di waaye ma ne bëri na lu xal ko kon lépp la yàlla waaye duhul lépp lu bëri génn na ca jàngoo alquran yàlla di wax balqiis naan wa uutiyat min kulli shay'in wa laha arsun azim jox nañ ko lépp waaye lépp sa kër gi ci la bokk di sa oto bii ngay dawal ci la bokk di Sénégal bii ci la bokk te joxuñ ko ko bëgg a wax ne jox nañ ko lu màgg lu rëy rek waaye duhul lépp te pourtant lépp la arab wax kon boo xàmmeewut kullu ak kulliyatu wala jàngoo maanaam kulliyaatul xamsa ca xam-xamu mantiq kon dana bëri loo de lépp te fekk leen rek la dégg nga de gisoo yonent bi tamit mi ngi wax ne kullu aynin zaniya bët yëpp ay njaalo na mut ci lépp loolu bu ko waxoon yonent yi dugg nañ ca di te yonent ya seen bët ya yàllaa ko ñoŋeel ni mu ñoŋeelee seen jëmm ya mu bokk ca bët ya duñ xollu xaraam même ñu du yonent sax am na ñu ko génn am na ci nit ñu baax ñoo xam ne seen bët yi du xollu xoolu ñooñu génn nañ ca kon arab léeg-léeg mu ne lépp te fekk lenn la ca nam te fa bëri ci alquran moo tax boo toogee gaa yi jël baat boobu mu ci la baatab kullu bid'atin génnee ci la ñu bëri daadu xam nga tey boo ne kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar bëgg a yóbbu mag ñi safara du sotti bépp biddaa réer bépp réer safara ñu ne luy biddaa nga ne mooy lu yonent bi defutoon defuñ ko woon ci jamono yonent bi loola mooy biddaa yow mi ko wax fekk yaa ngi biddaa nga yaa ngi takki weer yow nga mos a takki weer saaba nga mos a takki ay weer yow mi ko wax yaa ngi baraay takk ak seen tiir yonentu dafa mos a baraay saaba yi ko jiitoon dañoo mos a baraay doonte xamoon na pantalon sax ñenn ñu ne sol na ko ñenn ñu ne mosu koo sol waaye jënd nga wér na yaa nga noonu tamit yow ma koy wax rek yar ak kollu goo xam ne ma ngi la tiim yonentu dafa mos a yar kollu da koo xamoon ba koy yar su ko defee kon yooye yëpp bokkut ca kullu googa dañ koo taxsiisal ci beneen xadis bi yonent bi ne kullu bid'atin dalaala li ko taxsiisal xadis bi xadis boo dañ ko taxsiisalee beneen xadis bi ko taxsiisal mooy man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun alayhi maanaam suñ mbir mii képp ku ca sos lu ca bokkut ñu delloo la ko kon déggee nga ca ne kon ku ca sos lu ca bokk nag kenn du la ko delloo
man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu wa ma huwa minhu nag lu ca bokk kon kenn du la ko delloo waaye dafa ne ma laysa minhu lu ca bokkut kon fa huwa raddun ay mardudun alayhi kon xadis boobu moo ñëw taxsiisal xadisab kullu bid'atin dalaala moo tax boo waxee ne luñ sosati gannaaw yonent bi biddaa la te bépp biddaa réer safara te ngay njëkk a yóbbu safara mooy Aboubacar ndax moo njëkk a sos lu yonent bi defutoon alquran mii ñuy jàng sëñ Abdul Hafiz musuñ koo dagale mu nekk benn kaaj benn jukki boo mën a jël ne xabal ma jukki bi wala abal ma ko ma jukki dem toog fële mosta am yonent bi mu fiy bàyyeekoo alquran dañ ko bindoon ci ay xànc lii ñi bind ko ci ay yaxi gëléem lii ñi bind ko ci ay der loolu la fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam waaye du luñ tegale woon kaamil bi keroog ba mu génnee àdduna ñi nga xam ne dañoo dëkkoon Yamaamata ne dootuñ génneeti asaka Aboubacar naam mu jaaseem ne day xeex ak ñoom Omar ibnu Xataab ne ko naka ngay xeexee ku tudd baatu seede bi ximut ci mu tudd muy julli juróom yi foo koy teg Aboubacar def na kon ñaari biddaa mooy njëkk a def biddaa ab xeex ak ku tudd baatu seede bi ximut ci tudd baatu seede bi di julli juróom yi te yonent bi noon umirtu an uqaatila annaasa hatta yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullahi ñu ngi tudd baatu seede bi ngay xeex ak ñoom moo ko njëkk a def waaye xoolal fi mu ko teg nga xam ne lam sos dafa bokk ca mbir mi mu ne ku bëgg a teqale julli ak asaka ma teqale sa baat ak sa jëmm ndax julli ak asaka mos ta teqali ko ci alquran fu ko alquran tuddee julli tuddoo asaka ba mu ëpp juróom-ñetti fukki aaya ci alquran juróom-ñetti fukki aaya ëpp na ko foo jàng wa aqimu salata wa atu zakata foo jàng yuqimuna salata wa yutuna zakata Omar daa ko warutoon sax waaye mu jigee Omar a ngi wax bi ñu xeexee ba ñu xam victoire ca xeex ba Omar ne siboon naa xeex bi ki njëlbeen gi waaye d'accord naa gërëm naa mujj bañ xeexee nag ñu bëree bëri ci ay kaang dee ca xare ba ci la Omar ñoom la Xataab ñëw ne ko def nga biddaar d'accord xeex nga ko tudd baatu seede bi te yonent musu koo def ku mos a tudd baatu seede bi sax yonent bi na bàyyi leen ko ba gis naa Ali ibn Abi Talib keroog ba mu demee ci sariyatu ba muy ñàngal googu yonent bi yónni woon ko mu dem romb benn waaye bu yoree ay gàttam ñëw rek romb waaja rek waa gi ne asalaamaaleykum tudd baatu seede bi tudd maanaam baatu yàlla nuyu leen ñu ne dafa ragal jaasi rek moo tax mu tudd baat ba dem ray ko dañ ko rayee nangu gàttam ya ba ñëwee kër yonent wax ne leen lu ne dal seen kaw ay xéeféer ngeen woon yàlla baaxee leen ci baat bi ngeen tudd moo tax ngeen bokk ngeen dajee ko tudd baat bi ngeen koy ray fu ngeen ko teg wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta muminan tabtaghuna arada alxayati dunia loolu leen yàlla wax dal ci seen kaw ñu mujj tuub jéggalu yàlla mais loolu métti la woon mu ne ko kon nag xeex ngaa ko tudd baatu seede bi def nga lu yonent bi defutoon waaye kaay dama bëgg ñu dagale kaamilu alquran bi def ko muy benn jukki ku soxlaate jox sa morom ñu mën koo xaaj def ko mool yu bëri mu ne ko naka laay Aboubacar gis nga de moo gën a dagal bidaa mu ne naka laay defee lu yonent bi mos defutoon moo njëkk a wax loola naka laay defee lu yonent bi defutoon Omar ne ko yonent bi defutoon ko de waaye yiw la te alquran digal ñu def yiw Aboubacar bañ Omar nekk ci di ko mocc moom Aboubacar bañ ba mujj gi Aboubacar door a d'accord mu ne yàlla mujj na leeral sama xel mi comme ni mu leeralee xolu Omar mii di ma ko jox ci la ne ko nañ formé commission ci lañ formé commission ba Zeydu ca la bokk commission ba Abdullah maanaam Ubay ibnu Kaab ca la bokk ñi ñoo ko jiite ñu ne leen dajale leen téere bi ngeen seet ñi mokkal alquran aaya bu ne bala ngeen koo bind na ko ñaar mokkal te ñuy wax tamit fi ñu ko mokkalee ne foofu la yonent bi waxoon ngi def ko fa ci lañ dagale commencé aaya bu ne saar wu ne ñu ngi ko dagale ko def yëpp fii la waxoon ak grand seede da ngay mokkal aaya ji wax place ba tamit bu ñu ko jëlee ci ñaari seede loolu koo dugal foofa dinañ ko defee nii ba bindee kon nii ba mu des aayab laqad jaakum moom kenn kese moo desoon benn waaye ko am ne fii lañ ko war a def ci Abi Xusayma la amul keneen ku mën a wax ne boo ko mokkalee ci mënoo wax ne fii la yonent waxoon ngi def ko ci fi mu placé nii Aboubacar ne d'accord fi waa ji wax Abi Xusayma wax nañ ko fa def ndax moom mii benn nit la waaye benn seede bi yonent bi dafa na ko ñaari seede ñu ne ko lan luy loolu mu ne liy firnde bi kon mu ne yonent dafa amoon ko mosoon a jaay gëléem mu yonent bi fay ko waaje miim ne ko fayoo ma Abi Xusayma ne ko maa ko fekkee woon fay nga ko waaje door a arrière yonent bi ne ko sa benn seede bi def naa ko muy ñaari seede moo tax ci lañ door a jël laqad jaakum bi di def ko foofu ci bopp saar muy boo ca jeexalu hisib ba
léegi nag ñu dagale kaamil ba ci noona mu nekk fa kon Aboubacar a njëkk a def ñaari biddaa ci jamono yonent bi bu ci njëkk gannaaw yonent bi kon bi ci njëkk mooy xeex ak ku tudd baatu seede bi julli juróom ñaareel bi mooy dajale téere yàlla bi ñu def ko benn xaaj mu nekk benn volume te loolu mustaam beneen bi ci tegu tamit boo waxee ne ku defati lu gannaaw yonent bi biddaa la fooy teg Ousmane Ibnul Affan mooy ki njëkk a indi créé nodd ak juma nodd gu njëkk googu ñu tuddee noddu zawal waaye nag turam wa dëgg dañ ko yàq nidaa u zawra lañ koy wax moom ba mu ñëw dafa fekk Madina bëri ay sancaan fu nekk bëri sancaan mu ne nit ñi ak seen yitte ak soxla yu bëri yi buñ dematee ba waxtu juma des lu mat waxtu nañ nodd gu njëkk woon nit ñi ñu mën a xelaat ne tey la juma fàttaliku ñu war a sangu gi ñu war a jàpp ñëw ca jumaa ja waaye li fi yonent bi bàyyi woon lépp mooy bu toogee ca mihrab ba rek ñu nodd loolu la fi Aboubacar bàyyi waaye moom mu ñëw créé nodd googa yokk ko ca ba léegi tey foo dem ci tiir yi yaa ngi ko fay fekk boo ne lu waay defati kullu bid'atin dalaala ñu ne luy biddaa nga ne luñ def gannaaw yonent bi fooy àttee maanaam Ali ibnu Abi Talib nii moo njëkk a créé julleeg xeet ci jàkka ci juma julleeg xeet fu ma sax xew àll ba ñu ko daan jullee ci àll ba rek loolu moo xew léegi nag mujj gi Aboubacar àll ba Omar ibnu Xataab àll ba Ousmane ibnu Affan àll ba bi àll yu ñëwee nag gars yi ne ko àll bi kat bu fa ñëpp bu ko wootee ñu bëri duñ dem ndax ñu bëri seen tànk yi neexut dañoo am problème rhumatisme léegi fokk ñu xam ñu jullee fii ci jumaa ji ci la joxe yoon a ndigal ne kon nañu ñu xaaj ñi mënta dem jullee fii ci jumaa yi yonent bi fi la commencé ba léegi xam nga tey loolu duñ ko defutoon yow nga ne bépp bi daa réer gu ne safara ñu ne abu jullee xeet nga ne àll kaañ ba fooy reyee sa xar mi bala ngaa jotee xàll fii dem gannaaw Tëngéej fooy dem kon déedéet ñoom ñëpp sos nañu ay bidaa dama bañ a guddal rek ngeen ñëw ci te moo tax kullu gu matale bëriwut boo ne woon kullu yi matale nañ ca yàlla ngay njëkk a ay ndax yàlla bam ne kullu nafsin daa'iqatul mawti bakkan bu mos du nu mos dee yonentu yàlla Iisaa moo ñu gën a xam yàlla te saxalal na yàlla bakkan nee na ko taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsika kon foo jëmee kullu nafsin daa'iqatul mawti ñaareel bi tamit soo ne woon kullu bid'atin nangam kullu gu ne matale fan ngay yóbbu li yonentu yàlla Ibrahima ba mu wane yow yàlla arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin li yatma'inna qalbi qaala fa xud arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an ala kulli jabalin la wax di ndax doju ngor wi ci la bokkoon ren di leen ñoom nga dageen poŋete yàpp yi teg ko ci doj yëpp fa ko bëgg wax ñeenti doj rek la bëggoon mën a doj yëpp demeet loolu boo ko doon topp ba alquran jeex noonu la mel ci wayu arab yu bëri tamit noonu la mel kon kullu gu matalee bëri wut moo tax kon kullu dana ñëw matale kullu dana ñëw ñàkk a matale kullu dana ñëw ñu bind ko bind matale fekk dañ caa mu ñàkk a matale kon nag yow boo nangee kullu nafsin zaa'iqatul mawt kin taxsiisal ko nangu maanaam kullu aynin zaaniya ñu taxsiisal ko nangu maanaam ala kulli jabalin ñu taxsiisal ko te ñoom ñëpp pourtant kullu gu daaf nakira rek ñu tanwil ko la ñoom ñëpp a ci xem kullu gu daaf baat ñu nakiral ko rek la yëpp kullu binaatin ala kulli jabalin kullu nafsin daa'iqatul mawti demeet ñoom ñëpp ñoo xem benn état kullu aynin zaniya nga ne yooyu mën nañ koo tax si sax nga ne gii bokkut ci foo ko teg kon bu seex ne xadamaaya haataani ala kulli raqabatin moom maanaam kullu nafsin daa'iqatul mawti ñoo xem di ci xam-xamu grammaire yi kon nag ndamut ca saxaaba ya ndamut ca yonent ya loolu kon na teel a leer te léegi bu ma ci tëjee ci boobu olof sax day am ci moom yow mii da ngay ñibbi dem seen dëkk tukki ñu ne ana waa Ndakaaru nga ne ñëpp nga fa ngaa ñu ngi si jàmm nga ne ñëpp nga lay nuyu Ndakaaru yi dañ laa mën a xam ba lay nuyu waaye da nga ko bëgg a xamal ne ko ñi ma xam nga xam leen ñu ngi ci jàmm da nga ko bëgg a xamal ne ko tamit ñi ma xam ñi xam la ñu ngi lay nuyu te ñi ma yëg sama ñëw gi fii rek waaye ku mu ci ñun boo demee nga ana waa Ndakaaru nga naa ñëpp a ngi ci jàmm ñoom ñëpp nga fa kay xam nga loolu wax jaaxaan ñëpp nga wax waaye ngeen na nga ca nam dégg nga maam Khalifa ne ko gisuloo ñaareelu aaya bi wa uutiyat la wa alquran waxoon a joxeef na ko moom Balqis min kulli shay te wuhiya moom ndaw soo sallam tuuta joxeewut léegi la nga xam ne uutee joxeef na ko Souleymane ala mu koy xam la pourtant lañ jox Souleymane ko ëpp moo tax mu gën a seeyal nguuram nga ci nguuram Souleymane nga tuub
kon nag fekkoon moo ko ëppale ne jox nañ ko lépp kon nguur ak Suleymaan nga day bokk sax lañ ko jox di wa gayruhu ak lu dul loolu mi maa ci la nga xam ne atat dikkee na bi ci ulum xam-xam yi min kulli maxsuusin ci lépp luñ taxsiisal urida bi mu namu na bi umum ci matale loolu dafa bëri maam xalifa ne fa laa nutilu duñu guddal bi nusuusi ci yaxal yi ci yax yi alwaarte yi ajuro fi daalika ci loolu is ngir laysa bi saaka nekk ci loolu fayda njëriñ yax yi ci root yépp ci xam juñ taxsiisal su ma ko bëggoon a indi téere bi jeex njëriñ nekkut ci li ma la ci mosal doy na li ànd na man ankara ndaal képp wax dafa weddi lil juhudi ci weddi dëgg juhdu mooy ku weddi dëgg lañ koy wax kooku laa yëkk di du gindee ko bi suratul uqudi soo ko añoon suratul uqudi tamit waaye kat day muus boo ko añoon suratul uqudi tamit du sotti kàllaa dëgg wala bi muhkamaati suwar du caakee yuñ xereñay saar ya saar yi nga xam ne muhkamaat lañ folliwuñ ko naq su amut ca soo ko añoon jamee am wala son du gindee ko lu tax mu ne li an fati takabburi ngeen jombalu rëylu ga rëy gaa ko lal dégg nga wazalika loolu daal mi maa ci la nga xam ne ujjëri yaa dawaleef na ko fil maxsuus ci luñ taxsiisal la falam takkun nekkut tabaqul di tàbbi fii ju anbiyaaw yonent yi bokkuñ ca wala saabul caagan sahabay kiraam ñu teet ñu jabaa ñu daat ña fal urfu baax xat abaa bañ na an idxaali zeyni tàbbal ñaar ñi urful aada urful luxatul arabiyya bañ na ko boo ne woon dajee naag waliyu yàlla kenn du sa xel du daj saaba boo ne woon dajee naag waliyu yàlla kenn sa xel du daj ab yonantu urfu boobu moo ko ca génne jëxil te réere nga ne ana laa naka yàlla jalla màgg na yoxti mooy joxe man saa ku ko neex maa saa li ko neex bi xayri sart ci lu du benn sart est-ce que maam xalifa li daalika ngir loolu li nga ko yëree tax baadar ta nga gaawe ilal ibkaadi jëm ci weddi ala imaamil awliya ci njiital waliyu yi al abraari ña di way baax da nga réer moo tax mu ne ko sikka amul ca ne weddi waliyu ci waliyu yàlla yi ci lu duhut toggoo benn lu garaaw ak duhut lu fàddanteeg yaxu alquran wala sunna réer gu rëy la moo tax mu ne ko qultu la shakka an al inkaara ala waliyin min awliyaihi taala li gayri irtikaabin maxtuurin wala musaadamati nafsin min alkitaabi wa sunna jahlun kabirun wa xatarun xatirun wa yuxka an ibna labbaan waqaa fi xaqi sayidi ahmad badawi radiallahu anhu fa suliba alquran wal ilmu anhu naudu billahi min dalika lam yaqdir ahad min al awliyaai an yarudda alayhi xaalahu xatta stagaasa bi sayidi ahmad fa qaala lahu bi sharti tawbati fa taaba wa rudda alayhi ma suliba minhu mu ne ko li lay xamal ne weddi nitu yàlla baaxut hóorut bu ñu tuddee ibnu labbaan boroom xam-xam la woon comme yow mu dem dal ci kaw Seydi Ahmad Badawi di nitu yàlla ba mu ko defee moom moo doon borom xam-xam ca saasi la yàlla rikki alquranam ja mokkal tut fatiha yàlla rikki xam-xamam ja xàmmee tut sujjóotu qabla ak baxda waliyu bu ne mu daw dem ca bëgg mu delloo ko gëm yàlla ab gaam xam-xam ba du ko mën a delloo lu ko waral benn waliyu boo ko tooñee tooñ nga ñëpp benn waliyu bu la jéppee ñëpp jéppi la moo tax boo ne diwee sama sëriñ tax nga contre ba den waliyu dagg nga ci tariqa bi bokkatoo yàqule nga dégg nga ndax ki nga jàpp ne mooy sa sëriñ ne yaa ngi koy défendre ba tax nga koy yëkkati bay am koo daane kookaa la njëkk a jéppi su fekkee waliyu la buy nitu àdduna nag moom moo la njëkk a gën a bëgg moo la gën a njëkk a bëgg dégg nga ko de mu dem kenn mënu koo delloo mu delluwaat ci sëriñ bi ko rékki woon mu ne ko sartaay tuub rek ba mu tuubee rek ñu delluwaat ko gëm yàlla ga roofaat ko xam-xam ba dégg nga de fa mislu zalika tamit aydan waqaa fi baadi alqudaati fi xaqi ibrahima dasuqi lu yàlla bu mag la benn waay dafa dem dal ci kaw ibrahima dasuqi yu borom xam-xam bu mag booba dal ci waliyu yàlla bi lu ne mu wax ko ba wax ko wax ju ñaaw ibrahima dasuqi yu so yónnee ko bayti yi ma bëgg laa jàngal ñeenti bayti la ba mu ko jàngee ba ci bayti bu mujj bi rek fett génnee ca këyit ga rek jam waaje ca xol mu dee moom ndeke la maam xalifa yónnee waa ji def na ko ba mu ko yónnee message su bayti yi ndeke am na benn message su fett bu sañ ne jaarale génn ca kii ba rek dal ca xol ba mu dee mu ne ko sihaamul layli saayibatul marami ida wutirat bi awtaaril xushuuci yuqawimuha ila al marma rijalun yutiluuna sujuda maa rukuuci bi alsinatin tuhimhumuun fi duaain bi ajfaanin tafiidu min addumuuci ida awtarna summa ramayna sahman
fama yuxni taxassunu bi duruu'i ba waxee lii rek takkaraal ko rek mu jàng ko rek fett nga génnee ci lii rek dal ca xol ba mu dee dégg ko de moo tax mu ne lii la ko yónnee woon bayti ne ko fetti guddi yi nitu yàlla yi am jamam du mooy su fekkee ne takk nañ awtaar ya ba mu dëgër te ñu takkee ko buumi ragal yàlla bañ ko takkee buumi ragal yàlla ay góor ñoo xam ne bu ñu rukkooxee di julli rukkoo ba day yàgg ba nga yaakaar ne dañ caa dee bu ñu sujjootee sëpp seen jëy di julli sujjoot ba day yàgg ba nga foog ne dañoo dee ca sujjoot ba ñoom ñooña ñooy jubale fett ya gannaaw bañ ko takkee buumi ragal yàlla cakka leen kontu fett yooyu du mooy de su ko defee nag kay fett ga mu bàyyi ko ci ay làmmeñ yoo xam ne fuñ toll ñu ngi murumtu ay ñaan te ba ñuy ñaan ronkañ yaa ngay sotteeku bàyyi ko ca mbati bët ya wallaay buñ takkee fett yooyu ba sànni ko maanaam jéem a koo protéger wu ci mbubbu koŋ wala nga jéem koo protéger wu ci lu mën a don du mën a jariñ dee rek foog mu jam la lii da ko sànni rek waaj a dee ko bayti kii doy na ci noonu sa noonu bu la jaaxalati da nga nekk ci dëgg mu mën laa bëndi caaxaan rek jàngal ko lii boo koy jàngal yàlla xalaq ko kenn mënu ci dara nit ñi dañoo bon lu baax ak ku baax tous lañ ca bëggut dégg nga de moo tax kon mu ne weddi nitu yàlla alkande la mu ngoog moo tax mu ne ko waqat kaana sayidi ali ibnu wafa radiyallahu anhu yaqul at-taslimu lil qawmi aslamu wal i'tiqaadu fihim agnamu wal inkaaru alayhim summu saatin fi idhaabi diini wa rubbama tanassara baadu almunkirina wa maata ala dalika nasalullaha alaafiyata maam xalifa nee na weddi ñoo ñiti yàlla ñi alkande la jaasi juy daggale yàlla na yàlla ñoŋel ñi musal ñu ci Sayd ibnu Wafa Ali ibnu Wafa dafa daan wax ne jébbalul gaay yàlla yi daal ci la jàmm nekk parce li leen yàlla defal nga gëm ko ci la màng nekk weddi leen nag tookee loo xam ne day rey léegi du luy xaar suba ci faagaagal sa diine mën nga leen a weddi soppeekum nasaraan yaa ngi julli fekk nasaraan nga xamoo ca dara moo tax maam Khalifa ne ko hal ashtagalta lu taa nga soxla ko bi uyubi nafsika ci ayib bi sa bakkan sa ayib bi bopp an sabbi sayxinaa walis ŋàññi suñ sëriñ bi fa bu dellul bi nafsika ànd ak sa gaaf gi yaa bon gaaf nit ku nekk mbon gi ne ci war na laa soxlawoo walis ngay tudd ayib bi jàmbur naam waaw bi rax mi an fi ko ci toroxtaane sa bakkan bi mar ko mi ba de buñ toroxal nga mu neex la mu naqari la bëgg a wax fa Seexu Seex na Tijaani xat faaqa kawe na jami al qawmi mboolem gaay yàlla yi booye boo nga dee nag yàlla def na ko tus nga ca mënut xat faaqa kawe na jami al aqtaabi jami al qawmi kon min jumlatil aqtaabi ci mboolem xutbu ya wala abdaal ya tafadulan ngir ak baaxe minal karimi bàyyi ko ci aji tedd ji yàlla ali kay aji kawe fa bu dellul bi xusraanin ci perte wa bil xirmaani ak xeeñ wa bi dalalti ak réer madal asmaani diiri jamono doye boo nga torox Cheikh raw gaa yi yàlla yi dara nga ci mënut moo tax bu ma déggee waa gi nam Cheikh Tidiane nag diw ma ne xanaa Cheikh Badiane ngay wax Cheikh Badiane kay waaye Cheikh Tidiane kenn du ko tëkkalee kenn dégg nga de kon dëggal gaa yi yàlla yi ci la texee ne moo tax maam Xalifa ne daan gaa yi yàlla yi wa min kalaamihim tuuba liman ishtagala bi uyubi nafsihi an uyubi gayrihi wa an saydi Muhammad al-Maghribi dafa daan wax ne annahu qaal ida arada allahu an yasluba imaana abdin inda al-mawti sallatahu ala wali min awliyaihi mu ne moom dafa daan wax loolu Muhammad al-Maghribi mu ne yàlla bu namee rek gëm yàlla ak nit dafay bàyyi da koy xiir rek ci waliyoom yi kenn mu bañ ko ci mu dem bay dee yàlla rek ki gëm nga mu dee ñi sang jullee fekk xéeféer lañ ko defal Abdul Qadir Jaylaani nee na man waqaa fi irdi waliyin ibtalaahu laahu bi mawtil qalbi nit yàlla saa yoo ko contré yàlla faray sa xol bi nga dee su ko sa xol dee buñ la boo deewut tamit dee nga su ko defee kon nit ki daal dafa war a soxlawoo ayib bi boppam léeg-léeg suñ jamono ji nit dana jaamu yàlla ba sonn waaye li koy yàqal rek làmmiñam wax di wax lu bon ci nit rek moo tax mu ne wa mislu zaaka kem loola maa badaa mooy li feeñ mi nukkuri ca weddeem nga ala imaamina suñu ilimaan ji azimi qadri kay aji màgg ci daraja moom azimi qadri ko xam ne aji màgg la ci darajaam ja min annoo ki naka moom xad naa la am na kulla martabatin bépp martaba li awliyaa yi saadati ñooy sang almuhasaba nga ñu sellal loolu lay weddi loo ciy weddi
mu ne Cheikh dafa ne luy wëlli yu di xam am naa ko te yàlla may na ma lu ma am luñ amut loolu kay maamam la doon maamam lu yonantu yi am na ko waaye am na lu yonantu amut lu yonantu yi amut maam Xalifa wax na ko kullu ma naalal anbiyaau mu'jizatan qad naalaha al mustafa min gayri musdahami dégg nga mu ne nag xat ankara weddina kab yu aju dafa ja am ren mbir waqaa loolu tàbbi na li kulli xutbu ñeel bépp xutbu boo xam ne xad rafaa yëkkatiku na xadru darajaam ja xutbu boo gis rek xam na loo xam ne liggéey xam na ko te xam na lu kenn xamul may yàlla yi dañoo bëri may yàlla yi ëpp pepp suuf yi moom mu bon mi sax li muy weddi xam na lu mu xam loo xam ne Cheikh Tidiane xamu ko mbon gi nekk ci moom ba muy wax lu bon li Cheikh fa ko xam ah demet moo tax mu ne ko fa kullu xutbin bépp xutbu yadda yi dana woote kulla maqaamin bépp maqaama lil awliya ñeel waliyu yi waaye wa Cheikhu Cheikh na Tidiane yi xus sa jaglees na ko bil xitaam yi ci tëj waliyu yi loolu moom moo ko xam waliyu bu ne maqaama bu la nee xoote bu ci xat mi ya bokk de kon la nga xam Cheikh mën na koo xoote waaye moom kenn la yàlla jagleel xat bi yetu loolu loo ca man yàlla moom defewul jagleel wa laysa maqaamul xatmi illa li cheikhina wa laysa li gayri cheikhi fiihi siwa daawa la maam Xalifa wax ci kibritul ahmar dégg nga de moo tax ba waajee naan xatmi ya kan mu ne ko xayi magnan bi bu layda tayyamal qalbal amida qad xawa badral maali saahibal xatmil farida walawul xatmu maqaamun qad xadaa fiihi wahida kon nag walay sa manoo jaahilin déet tere aji réer ji bi mën ci tere ndax li muy dàq maa mooy loo xam ne la miiri rotut mënoon tere loo ñëw ko fi sara ci sariya xam naa lu kenn xamut loolu sariya dàqut ko di du bëri may yàlla yi dafa bëri parce que ngay déggee waxi Sëriñ Tuubaa jooja wax yi wala yu neexut a dégg léegi-léegi nga jubale ko foo xam ne tamit da lay indil problème bi Sëriñ Tuubaa ne xoon maanaam illa yaqaada li yàllaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini lu wér la yàlla jox na ma lu mu joxut kenn jox na ma loo xam ne dootu ko joxati kenn may yàlla yi moo raw popp mbindeef yi kenn ku ne ban ca dajeeg yow kenn ko mos a dajeeg kenn mosu koo daje ba bay àdduna bi tukki kenn du dajeeg teg moom piccam yàlla loolu yàlla wan na ko ci lépp dégg nga de loolu mooy maanaam yi gën a jege pour nga mën koo dégg tey ci ni nga ko mën a jéggee bi ko waaji laajee alaaji Amadou Dem Sokone waxi waliyu yàlla nitu waliyu yàlla ko mën a dégg waaye mu firi léegi ko ca fa maqaama waaja toll moom moo ko doon laaj ne ko waaw li sëñ Tuubaa wax nii nag ak li Seexu Tijaan wax mu ne ko ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg sëñ Tuubaa wax na dëgg illa yaqaala li yàllaahu maa lam yakuni boo koy weddi dem safara mu ne ko ndax yaa ngi guru mu ne ko waaw da ko firilee noonu toll ci maqaamaam mu ne ko waaw maa ngeeg moom mu ne ko xaral mu xaral mu ne ko yéyal mu yéyal mu ne ko xaritu guru wi ba àdduna sosoo ba léegi kenn mosu koo yëy ba ba àdduna tukki kenn dootu ko yëyti kon tamit sëñ Tuubaa dagee na ci may yàlla yi may goo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi kenn mosu dajeeg moom ba ba àdduna soso ba ba àdduna tukki kenn dootu dagee teg moom bu ko boo ko weddee xal ko de mu dégg nga su ko defee kon nag waliyu yi dañaa ami martaba seen maraate bi dafa wuutee wa qawlu cheikhina radiyallahu anhu annahu naala jamia ma lil awliyaai min al maratibi al aliyati wal maqamati saniyati la madxala fihi li hada al jahili alladi yunkiru ala al awliyaai wa huwa yashribu min al ulumi fi misli naqrati al abhami fa xuqa lahu an yuqaabala bi misli hada mada fi awali nafmi atriq kara inna naama fi l qura wa laysa hada ashuka fadruji arabi dañ koy lépp maam Xalifa ne li Cheikh ne jot na mboole martabaay waliyu yàlla yi xam na ko te xam na lu keneen xamut mu ne waa ji daal xam-xamam dafa gàtt xellante woon daal ñu indil ko la ma ko indiloon ci commencement ba ne ko yow cokkeer gi sëggal banjooli bi ñëw na atriq kara inna naama fi l qura mu ne xellante woon tamit ñu wax ko li yaaram yi wax ne ko wa laysa hada asuki fadru ji lii duwut sam tàgg doxalul boo bëggee dal fuutum sam tàgg du sotti oto bii nga bëgg a war du sa oto debal seeti yow ca njaga njaay ak tataaya nga dem dugg ca puusal ma toog mooy sa oto waaye 4x4 du sa oto li anal kumula min al awliyaai rubama la yadrukuna min ulumihi allati aataahu llah illa nazar al qalil fadlan an man adaahum min al muddaina lil ulumi rasmiyati mun na mu nga kon waliyu yàlla yu mag yi xamaan na jotuñ sax ci xam-xamam ba nga xam ne yàlla jox na ko lu dul lu tuuti rawat na nag ñi nga xam ne dañuy xoote xam-xam rek ci xam-xama bi yër te fekk maanaam xamuñ ca dara kon daal li doon gën a maandu mooy rek nga maandu moo tax daal da nga waroon def la xalifa bu tedd ba waxoon Ali ibnu Abi Talib mu ne rahimallahu imraan arafa nafsahu walam yataadda tawruhu
daal yàlla na yàlla yërëm askan soo xam ne dafa xam boppam te jéggi hut fa ko yàlla jéggale mooy daal ki gën a texe ci nit ñi mooy koo xam ne fi ko yàlla tollale dafa fa nangoo toll yonent bi sax dafa am rahimallahu imraan arafa nafsahu wa nazala duunahu mu ne yàlla na yàlla yërëm can soo xam ne ba nga xam ne boppam ba pare dafa wàccee boppam waaye xam sa bopp ba pare sax la nga xam nga bëgg koo defee ci dara ji day du sotti waaw yow xam nga tey ñi ngi defar tey gàmmu gi wala cérémonie bi lu mën a doon teg nañ baax yi nga ne man fii laa pala li ma mérito mooy taxaw wala toog ci suuf wala ci baax yu njëkk yi kay dem ci toog ca canapé yi bañ la fay fekk ne la jugal xamoo sa bopp jëru ko imaamu Malik dénkoon na ko saafi yu ku ñor la ci àdduna Malik bi mu jàngalee saafi ba pare mu koy xewi mu ne ko li ma lay dénk nag dana bëy danaa ci tudd rek ñaar bi ci njëkk nee na ko bul dëkk ci xàll boo dëkkee ci xàll sa xam-xam bi sànku man ba daa jafaa xàll mu ko ca dëkk rek ñu sànku la boo xamee xam-xam dëkk ci xàll bi yàlla buñ la xëpp wërsëg doo xam jàmm boo leen xëppee wërsëg tamit doo xam jàmm xam-xamam bi la ñuy jaay xàllam bi rek duñ la laaj dara fu ñu toll xas la wax la lu bon mu ne ko ñaareel boo amatee audience ak kilifa gu mag boo demee bàyyil distance sa digganteeg moom bul toog ci banc bu sës ci moom ñu ne ko lu tax mu ne ko ku la ko gën a jege mën naa ñëw ne la jugal daal di toog fa nga toog mu dem fële mu tax bàyyil ab benn banc ci diggante bi Malik ñor na mu ne ko tamit ñetteel bi danaa ko ci dolli mu ne ko boo demee wéeral sa gannaaw ci borom daraja koo xam ne yàlla may na ko dañ koo ragal soo lëggee su boobaa saay duñ la ñeme waaye sa xam-xam bi li muy bëri boo xamul ko la protéger ci nitu àdduna rek ñu foyee la borom xam-xam mën na ñu bon ñu foyee la lii am Malik moo ko dénkoon saafi yu dégg nga de moo tax sëriñ Aliou Sakho ku reelu woon la mu ne ma xam-xam ci xàll lañ koy jàngee waaye ci dëkkab teeru lañ koy jëriñoo ku bëgg xam-xam bu wér foog nga dem ci xàll ba boo ci bëggee lu leer waaye boo bëggee mu jariñ nag nga jëriñu ci jëriña ca demal ca teeru ba dégg nga de mu ne ko nag moo tax mu ne ko mu ne laa siyama rawatina wujdaanu am ren am ak mbir moom ki nin bu mën a jàppani min fadli rabbina ci ngeen suñu borom azimil mi ne ni ki aji màgg ci xéewal yàlla jël kenn jox ko lu bëree bëri may ko martaba yoo xam ne gars yi passé woon am nañ ko loolu jërul weddi alquran dàqut ko te loolu tamit boo ko jëlee lu yomb la ci xéewal yàlla yi wa cheikhuna suñu sëriñ maakaala waxut illa ma rawa lu dul loo xam ne solo na ko bu la nee nga illa ma ruwi lu doo xam ne solos na ko xam jadi jële ko ca maamam ja walam yaqulhu waxut ko an xawan ci bànneexu bakkanam yo seex lu mu wax maamam moo ko wax moo ne ko jot nga moo de martabaay waliyu yi te am nga luñ amut ndax yaa am xat mi yëpp te keneen amu ko te ko wax kooku du waxee ci bànneexu bakkanam muy maamam Seydina Muhammad ba tey ca la muy weddi moo tax mu ne maama Ibnu Maaya bana wax ji mu weddi dafa ñëw delloo lañ weddi woon lépp dafa toog si yàgg mu ne ay seex mi ñuy wax du waliyu daganu kenn di ko weddi bu doon waliyu du ba ko mën a weddi maam Xalifa na ko xeeñ nga sa bopp ci li nga waxoon lépp nag wax ji xëy na la ci moo tax mu ne wa zakara tudd na jëwalu riiraa kon bi fii maktub bi ca luñ bindalam la axbasa maa xat naa la ko ca la gën a bon ci loo xam ne jot na ko min xuub yi ci bàkkaaram wax na ca lam bindam la gën a bon ca lam doon wax yàlla na ko ca la gën a bon jot ko ca la ko daan jot ca ya passé xoon lu mu wax mu ne anal waliya naka waliyu laa yasuuqu jàppandiwut nukkuru weddi xale yi ci moom wala isa woog lor la woo ñeel ko mu ne waliyu daganut kenn di ko weddi waliyu kenn waru koo weddi kon fa bëgg a wan ne cheikh du waliyu xam nga kon lii de ba mu waxee lii rek xëyal na boppam te lii mu wax lépp lu tax mu def ko cheikh bu dul waliyu yàlla xamul waliyu dana koo wax sax wilayatu cheikhina tijaani afdali in lam takun fa laysa lillahi wali maam Xalifa ne ko loolu li ma la jay tontu lu gàtt la cheikh bu dul waliyu yàlla xamul waliyu mu jeex moo tax mu ne ko wal xamiru aji dof ji lam yadri xamut ne anasa naka lii kalaamun wax la nataqa boo xam ne tudd na bi joom lisaanul xaal yi law ta xaqaqa doon te dëggaloon na ko lisaanul xaal moo ko tudd loo lisaanul maqaalam te xamut ko yàlla na lisaanu xaalam dëppoog lisaanu maqaalam ci taxqiq bi su boobaa mu xam jàmm moo tax mu ne jiitu woon na ci li nga xam ne saxoon na ca téere ya ma toxaloon ko ci suñu toxal gi loo xam ne nekk na ci ak doy bu doyee bu neexee yàlla loolu doyoon na ca léegi nag mooy ne li jàppandi ci li nga xam ne gaar na ci sariya ci tere mu ne daganut weddi maanaam ab waliyu
maam xalifa ne weddeem gi kon wéetut ci lenn ci ñaari mbir yi benn ba muy jaahid la imma jaahidun jaahid muy koy weddi dëgg aw aduwun xaasidun wala muy noon boo xam ne dafa xañaan laa siyama ana cheikhana tijaani sharif radiallahu anhu qaala hada kulluhu an nabi lu mu wax lu ne fa ne yonentu bee ma ko wax su ko defee kon nag loolu loo cay weddeti wa min ajabi ma nataqat bihi aljamaatu ala lisaani hada almuddaci lil ilmi wa dégg nga wa fadaxathu bihi alxikmatu alilahiya annahu sharaha fi maktubihi hada an alwaliya la yasluxu alinkaaru alayhi wala tajuusu idayatuhu maam xalifa ne walayta shi'ri hal huwa alima min hal huwa ilmun min indillahi dégg nga bi wax yin dégg nga dégg nga yuuxaa nga bindam bi wax yin la aw bi risalatin ne anna cheikh tijaani radiyallahu anhu laysa bi waliyin am jahila dalika maam xalifa xeeme mu ne waa ji xoote daal man téeréem booba mu bind sarxa ko wax na ca ne si ab waliyu daganut kenn di ko weddi kenn wuru koo lor te moom dafa waxoon ca gannaaw ne lu nit waxati ne nangam mooy benn muy dangaa bëgg a xoote ak wax yu may laaj ndax loolu kon yàlla koo wax yu ba mu wax koom déet kanaa kon loolu wax yu la wala ab leetar la boo xam ne dafa koo réere wala ita shi'ri hal huwa ilmun min indillah bi wax yi am bi risalatin risalaam laam la wala wax yu la loolu nag xëy dafa xëy boppam moo tax mu ne mu naaqidan muy aji firi maa qaalahu la mu waxoon bi asrihi ci mboola seenam huwa moom kalaamun wax la faadixun bu koy gàccal buy gàccal li am ri ñeel mbiram an taqoo tuddloo na ko fii kulli ma ci lépp loo xam ne xat laxata juum na ca dégg nga an taqoo tudd na kon jamia asiyaay mboolee mbir yi fa abdaa mu feeñal saraxa ak tarxiis lu ko dégg nga tuddloo na di bi ma an taqoo tuddloo na ko la si nga xam ne xat antaqa moo tuddloo yàlla miy wax loo antaqa na laaw la si antaqa ku la seen la bëgg a wax ixtibaas la kii tuddloo mboole mbir yi moo ko tuddloo wax ji dafa koo xëy ta xamut ko fa abdaa mu feeñal saraxa ak jàng lisaanu laa beñam wax fii kulli maa qad laxataa ci loo xam ne juum na ca jaxase na ca fasaara mu gën a musbitan di agi saxal def si ñeel boppam xataa njuumte ya wa musbitan muy agi saxal na si ñeel boppam xarbal ali xareet aji kaw gi di yàlla dégg nga de jaraa isaayatin ci bijjëg ak lor jaraa isaayatil wali ci bijjëg lor ak waliyu al akmali ki gën a mat ci waliyu yi wa qallama yunkiru néew na bi weddi shay an dara illa ataalu du ba dikkee na bi maa ci loo xam ne yow duna delloo bi coon naqalan ak toxal kal xawli ni ko wax fi masalatin kidmaan yi delloo nañ ko ko waru yëtu nabi ak ci sa yonantu bi la yaa ni masalama leer na wamaa ak la nga xam ne ataala guddal na xadiru xadir bii ci moom hunaa fii maa taxtahu nekku teroonam min taa'ilin ci njariñ yoo tabar boo xam ne def na xalam ko li mu wax mu njariñ mu ne kon wax ju mujj jéem a njëkkoon a wax dafa ñëw ngir firi mbooleem lu mu doon wax ci wax joo xam ne dafa gàccal ay mbiram te yëgut ko moom nag xam naa lisaanu xaalam jooju yàllaa ko tuddloo mu ñëw juumloo lisaanu maqaalam wi mu mujj saxal mbooleem njuumte ak di saxal ne ëllëg moom dana xareeg yàlla ndax seex bu doon waliyu yàlla amut waliyu te comme contre na ko lor ko saaga ko wax lu ñaaw te yàlla ne woon ci hadisul qudsi man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb moom na ko réparé loola di ki tegu tamit néew na lu mu weddi rek lu dul ba lu koy delloo ma nga ca moo ndi ci ñaari masalatu mooy masalatul kidmaan ak masalatu ru'yatu nabi bil ayaan ak lu mel noona dégg de moo tax mu ne wilayatu cheikh tijaani wilayat cheikh na tijaani al afdali kay aji gën in lam takun bu nekkut fa laysa lillahi di du ñeel yàlla wali cheikh bu lu waliyu yàlla amul waliyu mu jeex kon nag wa hada kama qiila na kalaamuhu hada munaqidun lima huwa fiihi muntu nasaa wax ji daal dafa ñëw mabbu mbooleem lu mu waxoon la ko dodee ca nisbatu kidmaan ba ci fii waxam ji ñëw na ràbbi ko te yëgut ko mooy wax a wax ba pare ñi lay ba ci kanam nga ne man sax xëy naa sama bopp loolu la far def xëy naa sama bopp yéen a ngi wax pour xëy ma waaye maa ngi leen a yëgal ne xëy naa sama bopp loolu daal moo ko dal ci masala mi dégg nga de li anna xaalahu maa ahlillahi taala maalumatun qablu mbiram moom ak nitu yàlla yi ñam leen doon saaga di leen gaaral waxoon naa la ko ci maawul aynayni waxoon naa la ko ñi nga doon jàngal hada kama mada min xabarihi maa muallimihi waxoon naa la ko
wa maa cheikhi maa il aynayni waxoon naa la ko wa maa gayrihi min ahlillaahi waxoon naa la ko taala xatta addatuhu lxaalu ila an waqaa fi mahwaatin min alcheikhi radiallahu anhu yatajaljalu fi mahwaati alxasaarati ila suui aaqibatihi naudu billahi taala mu jeex looloo ko dal wa dakara cheikhu Seydi Mouhamadou bnu Cheikh Seydi Mokhtar Kuntiyu fi kitaabihi jannatul murid téere ba noonu tudd maa nasahu mu ne kaana li cheikh yaani waliduhu nekk ko xamoon na muridun min baadi ashaab mimman lahu baaxun fi ilmi al-arabiyati fattafaqa anna cheikha anshada qasidatan mu ne sëriñ boobu di Mokhtar Kuntiyu mooy nettali ne sama papa de ñu ngi ko nettali ci téere bu ñu tuddee ci jannatul murid sama papa dafa xamoon ab taalibe bu yàlla mayoon ci xam arab dégg arab lool rafetal xarul lool ak bayaan ak balaaka ak li ci xadu dégg nga sama gis nag sama papa def xasida bi ne aya gaaratallahi ajibi wa hallumi bi nasril ilahi summa bil xayli wa rajli lii la sama baay waxoon ca baytéem ba fantarada ala lafihi dégg nga xal miin baat bi xam nga du luñ miin xalum mi lañ gën a xam moom mu jiital xalum mi baat boobu la ko contre xalum mi la rek dégg nga de fantarada ala lafati xalum mi wa rajaa fiha cheikhu dégg nga de ilma rasmil intiqaadi qaala walaw kuntu ana yawma idin sabiyan fi lmaktab faqada alayna saaxib jazaan mathuuran wa jaala yatasaffahu al alwaaha wala yahtadi ila kalimatin bal laa yumayizu alxurufa wa jaala yabki bukaa thakla wa yataxarraku taxarruka alxabbati fi lmaqla say xalifa moo rafet fa wa tasafaa bi cheikhati ila cheikhi fii raddi ma suliba minhu waaye sottiwut waa ji sëriñ bee ko jàngal ba mu baax dem jàng di contour sëriñ bi ci baat bi halumi ji mu ne xamul maanaa ci wàllu way wi ba nga ko waxee sëriñ bari ki gëm yàlla ga mu xam problème mel ni xale bu juddu bees xamatu tus buy delluwaat ci xale yi di jàng di jooy comme jooy ku yara dal di badarniku ni peppam dugub bu ñuy togg ci biir maanaam kaw diir gi di muy badarniku di ci bax ga dem nag roñ dem di ràmmalu ci sëriñ yi pour ñu delloo ko yëpp waaye mujjul sotti ba mu di màccee ko defoon loola nag ci la ko mu defa mën a mu farada alayhi maakaana waaye mujj nag delluwaat di jàng ci sëriñ booba sax dafa demoon du diir ba mujj tuubam nga sell mu digal ko nag mu door a dem di jàngale ci boo xamee xam-xam te defaru woo du sotti gars yi yàlla yi seen way boo ca contré rek am yàqule moo tax gis nga lii dañu jox la secret ngay toog di xool grammaire ba da nga yàqule jëlee ko nañ ko bindee rek xam na koo xam ne bu yàqee tamit yàlla defar kon loo cay defar loolu du problème la waaye léeg-léeg nga gis kii boo xam ne léeg-léeg nga gis xaatim boo xam ne nañ ko liggéeyee tarjumaan jaag nangam ak nangam waaye kooku yàlla dafa dëppoo yàlla dafa bu yàqee yàlla defar ku ca nekk defar de waa ji mos naa ñëw bind lu benn kii dafa bind dañoo doon gas teen sonn ca lool man ta fexe ba bënn sëriñ bi bind ñëw ci benn sëriñ sëriñ bi ne bind bisimillaha léegi mu ne bisimillaha waaye bi naay sëriñ bi dafa yàq jaar ak majburul kay la mu daaf la dafa war a kii bisimi kay moo daaf laay moom mu dem di ko fataa yàlla bi ko def ko ca dugal ca teen ba dara mënta gas mënta bënn loolu ci sëriñ bi wax ko sëriñ bi ne la ma bind naa defaroon ci woon dara ñu ne ko ah kay waa ji de moo defaroon ne laaxa nga wax te dañoo war laahi loolu tax teen ba bënnut mu jaagal bi ko defal lam def dellu leen ko defee teen ba bënn kooku benn waaye tamit ndeysaanam dafa am ab sëriñ topp ko sëriñ ba nitu yàlla la ñu war a xuus géej sëriñ ba ne ko dana am lu ma jàng rek yow sa yoon bu mu nekk ci li may jàng yow jëlal sa loxo rek nga teg ko ci sama mbagg mi ne bari ko sama sëriñ man danaa man samay jaar waaye da jàng ñaan wax la muy wax rek mu ne ko gëmal nag bu xool sëriñ ba wax loolu la mu wax rek commencé traversé di dox ci géej gi comme ni ngay doxee ci suuf si sëriñ ba taalibi man dem ba ca digg yoon wa ca digg ndox ma nag
mu ne waaye man maa ñàkk fayda te maa wax li sëñ bi wax rek te bàyyi bi sëriñ bi nii ne man ko wax commencé bëgg a suux sëñ bi ne ko da nga sa pas-pas rëcc na de mu ne ko waaw man de maa waxoon ne may wax li nga wax rek mu ne ko yow li ma wax xamoo ko ki ko wax xamoo ko man nga xam jàppal ci man dafa am koo xam ne moom nga xam bu sa yoon nekk ca ko xam-xam moom ba ko xam-xam te yow nga jàpp ci moom mi nga xam dégg nga de moo tax kon maam Khalifa nee na wala yunkiru hada al munkir shay'an ala shaykh illa jaat fi raddi inkaarihi ayatan aw hadisan aw kalaman min fuhuli ahli tasawufi kama marra fi masalati al kitmani wa masalati ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ma atala bi fi inkaarihi la tajidu shay'an yu'tabar bal ida tala'ta kitabahu min awalihi ila akhirihi tajid aqwalahu yunaqidu ba'daha ba'dan wa ama wilayatu Cheikh Tidiane fa hiya adharu min naarin ala alam aqarra biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqfatan la manaman wa kadhalika akabiru awliyai qabluhu kama marra mustawfan fi hadha ash-sharh mubarak wala yunkiruha hadha rajul illa lil hasad walakin allamaha yaqinan dégg nga de maam Khalifa nee na ko lii waa ji weddi daal lu mu mos a weddi rek yàlla may na ma tontu lu ko tontu ca masalatul kidmaan ba ci fii beneen bi ci tegu boo xoolee weddeem yi téeréem bi amut solo dafa bëri tanaqut waxee lii wax la le ñaareel ba mooy wilaaya Cheikh na Tidiane moo gën a feeñ safara wu taxal ci kaw njubbi doj yonentoo ko njëkk a saxal akaabirul awliyaa yi saxal nañ ko lu ko jiitu woon waxoon naa la ko ci sarxa bu barke bii kenn du ko wét lu dul ko xañaan ku mel ni ibnu Mayaaba te moom mii tamit xam na ko yaqiinan dafa xañaan rek dégg nga de ulumuhu xam-xami cheikh yi fii baatin ci baatin wa zahiri saahir kal baxri fa mel ni ki géej is yàq fi waxtu muy sànni bil jawaahiri ci duus yaa moom ay wurus la duus yi di sànni ay duusi wurus ci géej gi wallahi duus yi xam-xami cheikhu Tijaani saahir yaag yu baatin yaa ko ëpp alam yàkku ndax nekkut li sunati ñeel suna xaraa bay aji siiw misal manaar yi moom yëkkati ko mu mel ni soorool bi saamixil bi naa bay aji yëkkatiku ci tabax ama tara xanaa gisuloo shamsahu daaw jant baa moom njubam la tam jël yi ma ngay wuññee ko bil xaq ci dëgg fii layli dalaali ci guddeeg réer ali jëli kay aji kukk ci guddi alam yàkku ndax nekkut mu amiral aqtaar yi di aji guddal gox ya bi xalqi zikri ci géewi sikar wal istixfaar yi ak jéggalu yàlla seex lim def neexut a weddi ndax boo xoolee gis ko boo dégloo dégg ko boo làmbee daj ko boo doxee xuus ca nit nag bu liggéeyee ci yàlla ba am résultat jarutut di wax nañ bàyyi résultat ba mu lay tontul moo tax mu ne lillahi kawtif ñaan yàlla daru hadiyi wasal ak gindeem ga maa lëf lu màgg asanu wa rafetal na ko ahyaa moom dundal na xulóoba naa suñu xol yi bii ci wal asin ak làmmeñ yi seex dundal na suñu xol yi ci bëgg yàlla seex dundal na suñu làmmeñ yi ci tudd yàlla yàlla nañu yàlla fayal Seex na Tijaani Sariif مخالفا سميتها بالمرهفات الخدعي لابن مايا باقي تنادي مخالفا على الربيع